أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi comme ni leen ko diggee woon incha allah ñëw nañ ci sunu studio xarit Cheikh Ba studio Bayn pour firil leen tawbatu rabia film bi nga xam ne mi ngi amee woon ci Irak ci deuxième capitale bi ci dëkk buñ naan Basra ci xale bu jigéen bi nga xam ne mu ngi tudd Rabiatul Adawi mu nekkoon ndaw soo xam ne ci jamonoom ci ndawam caaxaankat la woon fokkat la woon waaye keroog ba dëgg leeree ci jëmmam ci kanamam jàpp na ci daldi ci ngoy màtt ko ak ay dëgëyam xale bu jigéen boobu tey incha allah ci kàttanu yàlla moom lañ fas yéene teg seen kanam ngeen seetaan ko seetaanu kuy jëriñu seetaanu xel seetaanu kuy dégg koo xamante ne day gis daal di jël ñu bañ ko seetaan rek comme ni ñuy seetaane yeneen film yi nga xam ne filmu tubaab la yaakaar ne ay léeb la ak lëppoon kii dëgg la woon dund la boo xamante ne xale bu jigéen bi di Rabia dund na ko fii mooy deuxième capitale bi te mooy Basra ndaw si judd ci famille boo xam ne ñeenti xale yu jigéen lañ Rabiatul Adawiya ci kër goo xam ne kërug alxuraan la seen baay nekk góorug alxuraan seen yaay nekk jigéenu diine seen papa ngi nii papa ji ku gëm yàlla la woon ku am imaan ku am lislaam gëmoon yàlla bëgg alxuraan bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu sax moo taxoon mu daal di ut jàngalekat indi ko ci kër gi muy jàngal xale yu jigéen yi pour ñu wàcc alxuraan loolu yóbbu woon na ko ba nga xam ne xale yi ku ci tariwul dalay pine nga fanaanoo jàng ba bët set ndax góor gi bëgg gi mu bëgg alquranul karim te xam ngeen ne loolu moo war ab julit mooy nga bëgg alquran ndax alquran mooy wax yàlla alquran mooy leeral sa dund alquran téere la boo xam ne yàlla nee na kitaabun anzalnaahu li tuxriji naas min az-zulumaati ila nuur téere la boo xam ne maa ko wàcce pour mu génn nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer nee na Rabia guddi gu nekk daanañ ko taalal mat muy muraajaa muy réviser li nga xam ne moom la passé woon ci ay saar waaye sax nag su mokkalul woon daanañ ko pine taalal ko ay mat mu fanaanee jàng ba bët set ngir alxuraan bi sax ci xolam sax ci dënnam waaye ci mbetteel ndeysaan góor googu nga xam ne mooy góorug alxuraan góor gu bëgg diine mu daal di génn àdduna xam ngeen ne kër bu fa borom kër gi teelee génn àdduna njaboot gi day tasaaroo waaye lu yéeme mooy ñuy jooy noppeeguñu ci ñaareelu bés ba yaay ji it daal di génn àdduna muy kon njaboot googu ñu gaaw a tumaranke ndax borom kër gi ak soxnaam génn nañ àdduna ñu bàyyi ñeenti xale yu jigéen di seen ginnaaw te bàyyiwu leen teguñu leen ci yenn loxo yoo xamante ne loxo diine la yaay jaa ngi nii tey moom it ñuy jooy dëj bu bees papa ji mu génn àdduna yaay ji daal ciy tegu léegi lan moo xew mooy ñu daal di séddoo xale yi kenn ku nekk nga daal di jël kenn Rabia nag yàlla daal di koy nattu kii ngeen gis seen kanam muy raay bopp Rabia mooy tàntaam moom moo ko jël yóbbu ko waaye soxna si amul woon diine te xam ngeen ne nit ko amul diine bu yaree doomu aadama boobu du am diine moo tax yàlla nañu yàlla may ñi ñu yar am diine Rabia ngi ni màgg lan lañ ko yar mooy ci bëggug dërëm ñu yar ko ci tey rek ni ñu yaree sunu doom yu jigéen yi mooy jigéen war na kër yi am dërëm waaye ban kër la jigéen war a kër yi am dërëm gis ngeen ci jamono yi am na soxna soo xam ne Xadija la tudd moom nii la daan saraxee day sànni alalam nit ñi miskin yi ñëw di mbëkkante di jiiroo Rabia tamit di mëbét bis bu ko yàlla mayee alal nii Xadija def di sànni miskin yi di mbëkkante ci kanamam nii loolu la koy defee loolu la toog fii tey ci tefesu dex gi ci dëkk boobu ñu leen wax muy Basra ci dexu goo xamante ne mi ngi foofu mu toog ci peggu dex gi di xalaat bis bu ma yàlla mayee xaalis noonu laay def damay sànni naan jël leen may sànni miskin yi mbëkkante lii yëpp lu ko waral mooy xale bi dañ ko yar ci bëgg xaalis te xam ngeen ne jigéen buñ la yaree ci bëggu dërëm rek mooy say alkande taxaw na gis ngeen am na benn waay bu dégg Rabia daal di ñëw waaji mu ngi tudd Xasan mu ngi jóge ca àll ba mu daal di ñëw fekk Rabia ngi ci dex gi moom kenn di wax ak boppam naan nii laay def su ma waxee kii jëlal ne kii jëlal ñi ci des ma sànni leen ñu mbëkkante waa ji di ñëw mu ngi tudd Assane moom dégg na xale bu jigéen bi ku rafet la waaye daanaka daal du téye boppam xaalis rek la bëgg ku ko jox xaalis rek da mën nga kaa yóbbu fanaanoo ko mën nga kaa yóbbu nekk ak moom mu ñëw sànni ko xaalis bi ne ko dama laa dégg moo tax ma ñëw yow noo tudd mu ne ko yow doo ragal fii ci àll bu lëndëm bi yow doo nga nekk fii ñu ray mu ne ko déedéet ragaluma kenn
mu ne ko sama tur Rabia la maa ngi dëkk ci dëkk bi di jege dex gi nii soriw ma kenn laa waaye ku ñàkk laa mu ne ko ñàkk nga waaye loolu du dara waaye yow ku rafet nga te sa xol set na gis nga waa ji ñu ngi koy baab lii la ñuy wax rek li xale yu góor yi naan baab tey waaw bu la bëggee toroxal rek dañ laan nangam ak jar ngaa jaay jàkka jeeg pititita fekk ay fenik kesa la mu nga ne jàkk moom kenn du ko jaay ngir jaaxaan mu ne ko am maa la may xaalis bii jëlal dépassé ko nu mu la neexee Rabia xool ko muy lu bari lool lu takk mu ne yaa maa ngi sant yàlla ci may gi nga ma may li mu ne ko Assane laa tudd yow Rabia li ma bëgg mooy nga bàyyi seen kër nga ñëw fekk si ma Basra xam nga li ñuy wax sàmba àllaar tey di nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne benn waaye dafa ñëw may ko lu baree bari mu yaakaar ne waa ji jógoo bëgg fekk du dëgg waa ji bëgg ko musiba doo nga la bëgg ci moom nammul ci moom jàmm fekk waa ji xaalis boobu muy joxe am na fu mu xejoon gis nga waa ji bàyyi na dëkk ak dëkk ñëw fekk si Rabia dëkk bi fekk ko ci àll bi moom dong may ko xaalis ne ko na nga bàyyi sa famille bàyyi sa kër nga ñëw seet si ma Rabia ngi ni ak mbuusu xaalis bi dafa ne am na aljanna dafa ne àdduna am texe na parce que moom góor gu yor xaalis rek la doon ut gis na góor gu am xaalis egg si na seen kër fii li yelloon mooy bi mu indee xaalis bi waa këram ne ko foo jële lii tey loolu di nga gis way jur yi di ci sàggan sa doom ñëw indi portable buy jar 200 000 indi yëre buy jar nangam ak nangam au lieu nga wàññi xool fu mu jële lii waaye da nga daan am na xéewal ñëw na Rabia indi xaalis bi ci kër gi séddale may tante ji may xale yi gis xoolal nijaay ji kilifa gu toll nii ñu dindi xaalis di la may ki lay may xaalis doo ko ne foo jële xaalis loolu dëgg-dëgg borom kër yi waroon nañ ko bàyyi xoola ëmb na ay yëreem fan la jëm ma ngay seeti xale bu góor boobu nga xam ne moom moo ko jox xaalis ne ko seet si ma xoola bàyyi na dëkk bi dëkk nijaay ji moo ko gën a wëyu moo ko gën a kàccoore nijaay ji dem na ca bandi ya ca àll ba ne leen Rabia xaalis bu bëri la yor man soxlawuma ko moom na ngeen ko rey man xaalis bi rek laa soxla ngeen indi ma xoolal Rabia ci àll bu mel nii ci xale bu jigéen ci lëndëm gii moom kenn kan la nekkal yàlla subhanahu wa taala waaye àndul ak mbindeef xoolal nijaay jaa ngi nii ci bandi yi di leen informer di leen jox information bi naan leen Rabia day xaalis bu bëri la yor man xaalis bi laa soxla su ngeen ko jàppee lu leen neex def leen bu leen neexee sax ngeen rey ko Rabia ngi nii mbokk yi nekk ci àll ba càgg mu dégg bir yi ci suuf xobu garab yi mu daw gaa yi topp ko sànni na ëmb ba gaa yi egsi nañ ci ëmb bi daal di koy tekki xool gis xaalis bi xanaa léegi kon mbir mi waroon naa jeex ndax loolu lañ leen yónni waaye de kenn ci ñoom daan ne nañ ko siif rey ko sànni ko ci ndox mi mu ngi nii xale bu jigéen bi di daw nekk ci àll bi moom dong soo gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam di tere jigéen mu tukki moom dong jigéen dafa gaaw a tumaranke gis ngeen kii ci ñaari minute tumaranke na xam ngeen ne ñii buñ ko jàppee fii tey gaa yaa ngi fëx gis ngeen moom mu ngay xuus ndox mi gaa yaa ngay wàqi di xuus bant yi di daanu ci ndox mi xiif mel ne ay bukk yu gis yàpp xam ngeen ne ñetti xale yu góor ci benn xale bu jigéen cëb àll bu kenn nekkul buñ ko jàppee jàmm daal xoola gaa yi moom it mi ngi daw xelu bakkanam li moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam naan jigéen na toog ci keppaaru yaayam jigéen na toog waqarna fii buyutikunna yàlla naan ñi toog leen ci seeni biir kër wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula bu leen lambar di tambaambaalu ci mbedd yi di wër rek koñ bu nekk nga taxaw fa xale bu góor bu la romb nga ne ko sama càmmiñ doom may juróom ma jënd fonde xale bi daaw na dugg ci benn néeg fekk fa benn góor benn nitu yàlla boo xamante ne dafa daw ci dëkk ba ñëw ci àll bi dëkk mu ne ko ay bandi ñoo ma dàq jël nañ sama saak dañ maa bëgg a rey mu ne ko bu ragal ñëwal yaa ngi ci sécurité yàlla allahu akbar ñëwal fii sama néeg bi ku fi dugg rek yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci kóolute yaa ngi ci sécurité yàlla jëga sil bu ragal yow sama doom jëga sil gis nga Rabia amul fit parce que góor gi dafa màgget moo tax moom gëmul ni bandi yi bu ñu yegsee danañ ko rey góor gi moom loolu la gëm waaye góor gi ne gëm bii yàlla la fi àndal moo tax mu ne ko lan la mu ne ko bandi yi ñoo jël sama alal man mii lañ bëgg a rey nag léegi jël ma mu ne mu góor gi dégg yéegi jékki ndox mi di yëngu mu xam ne gaa yaa ngi ñëw mu daal di tëj kaamilam bi mu doon jàng alxuraan daal di jóg mu ne ko bu ragal yow sama doom yàlla moo nuy aar yàlla moo ne inna allaha yudaafi anil mu'minin yàlla mooy aar ñi gëm yàlla góor gi daal di génn daal di song bunt bi Rabia moom tiit na yaakaar na ne moom tey la bisam góor gi ubbi bunt bi daje xale góor mu leen lan la ngeen bëgg ñu ne xale bu jigéen la ñuy seet mu ne xale bu jigéen bi nekk fii te yéen sax yéen band yi toll na yéen ponkal yi toll na yéen amu leen lu ngeen def métier lu dul di wër ay xale yu jigéen naan xale bu jigéen yéen du ngeen ragal yàlla rek gaa yi daw góor gi soo seetee lan la dàqe ñi ndax doole la leen dàqee déedéet mu ngi leen dàqee turu yàlla mu ngi leen dàqee imaan la leen dàqee ngëm yàlla la leen dàqee gaa yi daan nañuy dem góor gi daal di dellu siwaat ci biir néeg bi
fekk xale bu jigéen bi bu toog mu ne ko léegi nag mun ngaa préparer nga génn nga dem ci sa yoon waaye na nga góorgóorlu nga ragal yàlla yow xale bu jigéen bi mu ne ko loo leen def bañ dem mu ne ko dara dama leen a waar ci yàlla rek ñu dem ñu daal di daw dem mu ne ko xanaa xamuloo ne yàlla mooy dëgg ngëm yàlla mooy dëgg nit bu ragalee yàlla loola gis ragal la waaye bis boo ñemee yàlla mbuut bu naawee ca saal sax nga daw mu ne ko yow sama doom maa ngi lay dénk nga ragal yàlla maa ngi lay dénk nga bëgg yàlla nga dellu ci say waajur nga toog ci seen wet nga toog ci seen keppaar nga xam ne yàlla dong mooy dëgg lu dul yàlla daal neen la mu ne koy waayoo góor gu màgget gi looy def ci dëkk bi jàll bi mu ne ko man mënatumaa dëkk ba ndax dëkk bi caaxaan a fa nekk guddeeg bëccëg man mënumaa gis caaxaan mënuma koo déglu te mbedd yi boo fa doxee ci caaxaan ngay gis caaxaan ngay dégg mu ne ko loolu daal man mënuma ko mu ne ko waaw looy dimbali ko fii mu ne ko jàng alquran di naafila di tudd yàlla ngir bëgg yàlla subhanahu wa taala bëgg ma mu ne ko loolu ku ko def yàlla bëgg ko mu ne ko waaw waaw loolu ku ko def rek nga nekk xaritu yàlla subhanahu wa taala yàlla aar la problème boo am yàlla génn ci ndax yàlla moo ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib góor gi daal nay xale bi daal nay génn góor gi yaakaar na ñibbi na mu daal di continuer yoonam di seeti Xasan ma ko mayoon xaalis ba waaye génn na mu dajeeg benn caravane bu jëm Basra mu ànd ci ginnaaw caravane bi di jàpp lu ci bagage yi pour ku ko séen yaakaar ne moom ñi ñoo ànd fekk yàlla xam na ne xamantewul ak ñi gis ngeen ko mu ngi nii bi mu génnee lu mu waroon def muy delluwaat ndànk ci keppaaru tantam jooju nga xam ne ñoo ko yar ak nijaayam ndax mu nekk ci jàmm waaye gis nga ma ngay wëri xale bu góor ba yegsi na ca dëkk ba waaye ca marché ba la dal bi mu ñëwee xamul kenn ci dëkk bi mu nekk ci mbedd mi di wër nekk ci marché bi fu nekk mu jaar fa waaye am na benn ku jigéen benn mère bu mu fekk ci dëkk bii mu ngi nii mu ngi tudd Khadija kooku xool na ko xam ne daal kii kaw la gis na ko melakaan bi mu mel pënd poussière tilim ak yére yi mu sol rek moo xam ne kii daal ab kaw la kii daal bu ma ko toppee dinaa am ci moom lu ma bëgg mère bi moom lii rek la nekkee ci koñ bi mooy xale jigéen yi amul kilifa yëpp da leen di jël yóbbu këram di leen liggéey loo guddi moom jëkkëram mi ngi nii nekk ci marché bi di wër di tambaambaalu nekk ci mbeddi Basra ak marché Basra ku jigéen kooku nga xam ne mu ngi tudd Khadija gis na ko mu ngi topp ci ginnaawam moom it di dox ndànk-ndànk lan la bëgg mooy am benn occasion bu ndaw rek xale bu jigéen bi rek pour wax ak moom pour jàpp ko yóbbu ko këram gis nga mu ngi nii mbedd yu nekk mu jaar fa waaye ndaw sang ci ginnaawam moom it am na lu mu bëgg ci moom xale bu jigéen baa ngi nii ñëw ba fii di laal ay yére jàmbur lu nekk mu gis dafa xiif mu daal di sàcc banaana ndaw si daal di am nu mu waxee ak moom ne ko waa yow sama banaana bi nga sàcc nag te moom it xam ngeen ne moomu ko tax nga jël ko xanaa yow gan nga fi mu ne ko waaw gan laa fi kay mu ne ko bu ragal waaw lekkal continuer noo tudd yow xanaa yow ku bees nga fi mu ne ko waaw Rabia laa tudd ku bees laa fi kay mu ne ko waaw yow ni nga mel ni tilim nag ak tumaraan mu ne ko gan laa mu ne ko nañ dem sama kër nañ dem bul tiit xale bu jigéen bi daan nay topp ci moom gis nga kii mooy jëkkër gi gis ngeen xaas bi muy compter xale yu jigéen yooyu muy liggéey loo guddi ñuy fay moom lay compter nii moom xale yu jigéen yi amul kilifa yëpp la indi fii ci këram di leen booleeg ay góor ku fay rek nga daal di ñëw reversé ko mu dindi ci dara daal lay coppate daal lay jox indi na Rabia ci biir kër gi Rabia songu sakku yi ñëw ci biir kër gi xam ngeen kaw rek bu jógee ca dëkk ba daal di ñëw ci ville bi dafay jommi ndax yi muy gis fii te du ko gis fële ci yu taaru mu ne ko kii mooy sama jëkkër kii mooy borom kër gi mi ngi nii soo nangoo nekk ci sunu doom lépp loo bëgg rek defal nañ la ko fi waaye li yéeme ci kër gi mooy ni ñuy jàppee xale yu jigéen yi mooy kër gi dañ ko jël yére yi yëpp yi nga xam ne dafa rafet bépp tissu boo xam ne tissu bu am valeur la rek ñu daal di koy jël présenté ko fi ngir boo ñëwee rek boo nangoo ñu may la ci tissu yi nga nangu fee nekk rek gis nga ni lañ def nii tey daanaka lii mën nga ne fiir la goo xam ne tey fiir nañ ci xale yu jigéen yu bare bari da ngay gis benn xale bu góor boo xamante ne nangu naa jëndal benn xale bu jigéen fukki paquetu mees nangu na koo jëndal jiin muy dangal ak nangam rek mu ne am naa benn coof fekk xamul ne du coof soof la xoolal yëre yi xale bi di ko gis rek jommi dafa ne tey addunaam baax na ndax yëre yi bu ko solee rek baax na xoolal mu ne waaw kër gi moom rafet na di xanaa àjjana ji may dégg fii la fii léppam fii kullu shay sako bi ne ko baal suñu yëf mu ne kii lu muy wax ak man mu ne ko dara sa ko boxal yow day foog yow rek mu ne ko fii soo nangoo mu nekk sa kër rek nangul ma nekk sa baay nga nangu sama soxna si nekk sa yaay rek sa lépp baax mu ne nangu naa ko gis nga daal di jébbalu ci ñoom ne leen nangu naa ko sa ko bi ne ko génnal ñibbil
gis nga mu ne waa du ngeen wax ci ko bi lu muy wax ak man xoolal ndaw si nangu na fee nekk sangu na ba set gis ngeen ko tey ni mel daan nay solu ñëw ci sakku yi ne leen lu tax tey lekku leen lan la xaaral ma feccal leen di ngeen a mer xaaral ma feccal leen gis ngeen waaye góor gi ak soxnaam ñi ngi ci ginnaaw barrière yi fenêtre yi di yërndu di xool xale bu jigéen bi gis nga ndax xolam fiix na fi ndax nangu na fay nekk biñ ko gisee muy woy noonu di fecc ñu xam ne ñoom liñ bëggoon am nañ ko ñu daal di préparer nag lal seen fiir pour fiir xale bu jigéen bi daal di ko ciy jaaral nee na ku liñ doon wër am nañ ko mu ngi nii hada ma kunna nantazir li lañ doon xaar mbir maa ngi nii tey nag suñu affaire baax na fii nag moom la ñuy wax rek ku feccul moom dootoo feccu liñ doon ut am nañ ko kon nag nañ ko exploité gis ngeen dëkk bi dañoo yor ñaari aada mooy alxamis ak àjjuma mooy seen samedi ak seen dimanche alxamis la ñuy dajale xale yu jigéen yi band yi ci koñ bi ak naankati sàngara yeeg simbkat yeeg buubu golo yeeg gaynde yeeg rappeur yeeg musicien yeeg DJ yeeg tout pour lan pour caaxaane xale yu jigéen yi ku am sa caaxaankat rek daal ko indi ku am sa bandi bu jigéen daal ko indi gis ngeen góor gi dafa dem ba saam indi benn xale bu jigéen bu tudd indi moom lay présenté nii Hassan Hammaata ngi nii ki mooy Hammaat ki mooy borom Sorano bi di baa ngi noonu mu naan kenn ku nekk toogal sa place yéen commerçant yi yéen borom alal yi ñëw leen ngeen toog tey jii guddi gii dinañ leen indil xale bu jigéen boo xam ne miisu saam la en mu ngi jóge saam mi ngi nii Hind la tudd gis ngeen xale bu jigéen bi yëféer la soo xoolee tey kii melokaan bi mu mel ñàkk a sol yére bi mu ñàkk a sol yére awraam yi mu génn ci biti lii la sunu xale yu jigéen ñi tey di toppandoo dafa ne ab julit war naa mel nii ab julit warul mel nii ab julit bu jigéen dafa war a sol col bu baax ab julit bu jigéen dafa war a yiw ab julit bu jigéen melokaanam saa yoo daje moom ci mbedd mi war ngaa xam ne kii julit bu jigéen la yàlla subhaanahu wa taala bi muy tagg jigéenu julit ñi def leen ne dañoo sol yére yu baax ba suñu génnee ci mbedd mi jullit ku leen mën ta romb ku moo mën a doon di nga xam ne ñii kat ay jullit lañ gis ngeen xale bu jigéen bi mi ngi ci digg góor ñi ak colam gu bon gi tey soo gisee lii ñii di def mooy naan sàngara déglu musique ak fecc ak way daanaka moom la jullit ñi di toppandoo tey foo dem ci sunuy xew foo dem ci sunuy activité foog musique am ci foog sàngara am ci foog jigéen ji sol lu bon am ci daanaka loolu dem nañ tey ba def ko diine fépp fu nu nekk te li nekk fi rek dañ naan foofu sax loolu yoru ko mu ngi nii ki mooy miisu saam Hind la tudd mu ngi nii benn waaye dem tukki jële ko dëkk gis nga am ko ko laal rek mu daal di yuuxu ñu ne kii dof la lu tax ñu indi ko fii xale yu góor yi liñ bëgg mooy xale bu jigéen boo xamante ne dañ lay indi ci biir penc mi ci biir piste bi ñu lay laal kenn du wax dara ñu ne kii nànditi la waaye duñ la laalee nga wax dara rek ñu ne kii seer la ngaaka la xamoo nu mu demee daal lay sànni ci gis nga mandikat yi comme laal nañ xale bu jigéen bi mu yuuxu ñëpp ne nañ ko génne ñu ne waa kii kan la xale bu jigéen bu dof bi gis nga waa ji këpp sàngara bi mu yoroom ne lii lan la ñu daal di koy génne ñi ñëw ne baal leen ma man am naa xale bu jigéen bu ma indi moom lii yëpp di ko ci fekk Rabia lay wax kat góor gi bu leen ko fàtte moom la Rabia nekk këram gis nga mu ne demal nga indi ko gis ngeen mi ngi nii dem na fekk Rabia fi mu ko dencoon ki ngeen gis muy nuyoo moom mooy Hassan moom la Rabia doon wër mi ngi nii waaye xamuloon ne Rabia ngi fi dafa ñëw fii rek habitude am la comme niñ fi ñëwee bis bu nekk ndax fii la ñuy dajaloo di def lu bon gis nga muur na Rabia daal di koy indi ñu ne ko waa loo koy muure indi ko mu ne damay bañ ngeen xam kii dafa rafet kii moo dàq jant bi kanam gi dafa leer ba moo raw jant bi kii damay bañ su ma ko ubbee yéen ñëpp ngeen xëm waaw wajjahan mushriqa kasams gis ngeen mi ngi nii mu daal di koy génne nga gis séeréer yëpp daal di daanu leer naan woo tëb waa kii kan la moom kii de moom rafet na moom xoolal waa ji moom ñu ngi koy xelli sax waaye xoolu liñ koy xelli mu ne yow sang bi xoolal kii ni mu rafetee kii nu raw la ki fi njëkk a jaar de léegi nag lu muy def xoolal Asana ngi nii xool na Rabia xool na ko ñoom ñaar xamante nañ mais ku nekk fàtte nga foo gisoon sa morom ndax Assane tey ni mu gis Rabia ni mu rafetee nii moo tax mu fàtte mais daal xàmme na ko waaye xamul ne Rabia moom la doon wërsi gis nga mi ngi nii mooy kii di naan mooy Assane Rabia ngi nii bàyyi ndeyam ak baayam bàyyi tànkaam bi ko yoroon xoolal waa ji di ñàng-ñàngaloo ak banaanam naan wax leen ma dëgg xale bii lu mu jar góor gi léegi li muy def mooy day jaay xale bu jigéen mu ne lu ngeen ci fay kii ne fay naa ñaari junni dinaar ñu ne ko loolu dafa néew loolu tuuti na
5000. kii ne man fay naa juróom fukki junni dinaar kii ne fay naa juróom ñaar fukki junni dinaar ku nekk nga yokk mu ne yéen di ngeen a nay xale bi ëpp na lool. kii ne man fay naa fukki junni dinaar xoola kii di ñàng-ñàngaloog banaanam naan nan fay naa fukki junni ak juróom ñaari dinaar du ñàng-ñàng di jéem a jaay ne am na alal. xoolal ku fay rek keneen fay kii yokk na prix bi mu fayoon xoolal kii ne teg Assane moom ne mu dugg ci woon waaye mu jékki-jékki rek daal ci pët nee na man fay naa juróom-ñaar fukki junni dinaar 16000. kii ne man fay naa moom it lu ëpp gis nga ku fay rek mbokk yi keneen day ëpp day doublé 18. kii doublé na moom it 19000. kii tamit daal di jóg doublé allahu akbar gis ngeen Assane daan nay jóg taxaw 25,000 moom moo tëj bunt bi nee na man fay naa juróom-ñaar fukki milliards dinaar allahu akbar daan nay gañe xale bu jigéen xoola kii sànni na sàngara sam doon naan xamaan nee na Assane gañe nga xale bu jigéen bi gañe nga ko jël ko mu ne dara bon li ngeen bëgg laa bëgg rek c'est que yaa ma invité ci sa kër nag waaye su ma fi ñëwee fekk fi lu ma bëgg dama koy jël gis nga daan nañu jaay Rabia waaye yëg waxuñu ko ne dañ laa jaay xoola xale bu jigéen boo xam ne da nga bàyyi sa ndey bàyyi sa baay bàyyi lépp nekk dem ci àll boo xam ne kenn xamula loolu ngay gis tey suñu xale jigéen yi di tukki nekk ci àll yi kenn xamuñu fa kenn lu nekk mën leen faa dal waaye nit ñi moom li leen intéressé rek mooy mu xaalis a ngi ni xaalis mbir mi du loolu nee na ko kër gi borom kër gi moo la moom kii laa la jaay mu ne ko da nga may jaay man may gor mu ne gor laa nga may jaay rek waa ji daan na tënd ne ko déedéet doo jaam yow yaa ngi kër Xasan yow Rabia war nga maa xam ndax man tukki woon naa dëkk ak dëkk pour jëli la pour indi la nga nekk ak man Assane daan nay xàmme Rabia léegi Rabia xàmme na Assane allahu akbar gis nga ñoom ñaare ngi ni xàmmante nañ ku nekk xàmme nga sa moroom mu ngoog mi ngi nii ñu ngi xoolante ñoom ñaar ku nekk xàmme nga sa moroom waaye Assane ni mu jote ci Rabia mooy dañ ko koo jaay xaalis bu bëree bu takku gis nga góor gaa ngi nii nee na ko léegi bul waxati dara indi naa la fii ci kër Assane mu ne ko waaye man nag nangu ba nga jaay ma waroo ma woon jaay man maa bëggoon wommat sama bopp ba yegg si fi lu tax nga may jaay góor gi moom Assane daan na koy piis ne ko demal gis ngeen góor gi dem na yóbbu na xaalisam jaay na doomu jàmbur jaay na jigéenu jàmbur jaay na mbokku jàmbur nee na ko xoolal kër gi sa kër la bul yaakaar ne dama la fi exploité di la def jëfi jaam déedéet na nga mel ne ku nekk sa kër mu ne ko waaw man fii laa bëggoon ñëw man dama la bëggoon indil sama bopp maa ëmb samay ëmb yére wammat sama bopp bëgg a ñëw fii nekk ak yow waaw man looloo ma fi bëggoon waaye xam nga ni ma fi indee nii neexuma parce que dañ ma laa jaay mu ne ko yooyu yëpp fàtte ko gasal pax dugal ci waaw man dinaa la liggéeyal sama wen ngay nekk waaw kii est-ce que da koo takk est-ce que jabaram la ba mu naan ko naa la liggéeyal di ànd ak moom xoola fi nekk ni ñu naan dañuy dem ay sorti xam ngeen ne tey suñu réew mi ñu nekk li fi yàqu ci ay xale yu jigéen ci sorti dégâts yi fi def ay doom yóbbu ay xale yu jigéen ay góor ak jigéen yóbbu doomi jàmbur yi ci àll yi ci géej yi ci tefes yi yàq leen indiwaat leen naan sorti waaw dañuy góorgóorlu aar suñuy doom képp koo xam ne kilifa nga war ngaa aar sa njaboot ndax kat yàlla subhaanahu wa taala wax na ci alquran yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yéen ñi gëm yàlla musal leen seen bopp musal leen seen njaboot keroog bi aaye bi wàccee dafa am sahaaba bu jooy jooy yu méttee métti ñu daal di koy laaj looy jooy mu bañ a tontu ñu dem wax ko yonent bi ne ko diw bi mu fi bàyyeekoo démb ba léegi mi ngi jooy yonent bi daal di koy woo ne ko looy jooy mu ne man miy day li ma daan jaamu yàlla xeeb naa ko ci sama bopp xam naa ne man du ma dugg àjjana yàlla jëlaat sama njaboot teg sama kaw yonent bi xool ko ba ci yàgg ne ko wa hasbuka yow daal dina doy ci yow wa hasbuka an ta'muruhum bima ta'muru bihi nafsak ndeysaan dina doy ci yow rek nga li nga digal sa bopp ci lu baax nga digal ko sa njaboot wala waajaa ngi toog teetu Rabia naan ko man de dinaa la defal lépp àdduna lépp loo bëgg rek dinaa la ko Rabia ne ko man daal lii dama ci bànneex gi may dund kontaante gi noos gi man nekkee waa ji ne ko dara waaw man daal law laa jox sama lépp fi mu nekk nii gaynde bu fi ne woon tëll sax ma ne ko us mu daw xam nga war nañ delloo suñu xel
jigéen joo xam ne xale bu góor takk ko nekk sa wet bëgg a jot ci yow façon fexe bu nekk dina ko def façon fen bu nekk dina ko fen wallahi gis nga jigéen saa yu bëggee góor gi xam ne diw mi bëgg na ma su ko ne woon damaa bëgg biddéew yi asamaan si mu ne ko suba ma indi ko léegi nag benn problème am na benn histoire bu rëy commerçant yi waa ji xaalis ba mu jënde woon Rabia xaalisu commerçant yi la dafa waroon garder njëggu commerçant yi léegi nag commerçant yi dem nañ boole ko ci buur ba ne ko daal Assane daal dafa jël sunu xaalis waroon garder sunu caravane garder bu ko léegi buur bi daal di koy yónnee ndaw laa ngi nii di ko woo ndaw li woo na ko léegi jaaxle na ndaw buur woolu na ko ku buur woolu moom foog nga jaaxle ku xëy suba rek ñu ne la buur la woo buur ne na ko soo gardewul caravane gaa yi na nga leen delloo seen xaalis mu ne mais man bañu ma ko garder man dinaa respecté délai bi dinaa ko def gaa yi ne ko déedéet jot na mais yow yaa ngi toog ci ginnaaw xale bu jigéen bi di daw rek liggéeyatoo gorotoo yettatoo waxal lu leer léegi garanti lañ bëgg lan mooy garanti Hassan wuyul buur bi ne na ko wuyul garanti mu ne man waaw luñ bëgg waaw ñu ne ko dañ lay avertir benn rek moo fi nekk dund ak dee mbir mi da nga ko war a def defoo ko nga delloo nit ñi seen xaalis إنهم يصرون على إعطاء الضمانات يا waaw حسن. ñoom dañoo bëgg nga jox leen garantie bu leer rek Hammad daan ne tëll سأعطيكم الضمانات daane man maa koy garantie Hammad nee na day garantie Assane ñu ne ndax nangu ngeen هل من يرفض ضماناتي؟ kan mooy résister kuy bañ ñëpp ne tekk gis ngeen ñëpp nee nañ tekk nangu nañ Hammad ndax Hammad borom xaalis la comme Assane لقد قبل الضمانات nee nañ يا nangu تاج nañ حماد. garantie Hammad Assane léegi nag am na benn problème bu am nee na ko garantie naa la أنت Hammad رفيق طريقي bàyyi na ba Assane ñi mu ñëw këram ne ko soo gisee ma la doon garantie damaa bëgg nga jox ma Rabia ma nit ma noos كفلتك بمبلغ mu ne ko 75,000 man ma defoon ne danga may garantie ngir yàlla rek ngir sama xarit nga mu ne ko déedéet danga may jox xale bu jigéen bi ma noos sinon rek ma dem léegi ci buur bi ne génn naa ci ñu tëj la ci kaso bi لا تقترب من mu ne ko رابعة man yaakaaroon na sama xarit affaire xarit la mu ne ko xoolal affaire xarit amu fi xam nga ne ñett kenn du ko bokk nguur kenn du ko bokk jigéen kenn du ko bokk xaalis kenn du ko bokk أحد صدقني waaw ndeysaan léegi Assane am na problème fokk mu yóbbu Rabia léegi garantie ji ko kër Hammad لا تحزن mi ngi ni ndeysaan di ci diisoog Rabia nee na ko dara amul problème bàyyi ma dem nga garantie ma foofu bu soobee yàlla bul yaakaar ne dinaa def ak moom lu bon du ma moy ak moom yàlla dinaa téye sama bopp إلى هناك فقط كراهينا dinaa téye sama bopp ba nga xam ne man mi am naa fulla ci sama bopp léegi yóbbu nañ Rabia kër Hammad mu ne tëll yegg si rek mu ngi nii أمانة ثمينة gis ngeen mu ne Rabia ndénkaane lu riche la lu cher gaa yaa ngi nii di ko ndokkeel naan ko yow am nga lu kenn amul rek Rabia ne tëll yegg si ak ëmb yëre mu ngi nii ñëpp kontaan Rabia ngi nii fii lañ ko garanti ba Hammad Assane delsi Assane day garde ji caravane yi mi ngi nii egg si na نريد أن nee na ko تغتسل toogagul sax mu ne ko damaa bëgg nga feccal ñu لم آتي إلى هنا كراقصة mu إنما ne ko fecc كراهينا indiwuma fi أنا dañ ma laa أمانة dénk صديق donc ma war fee nekk ba sama nekkaale bi jël si ma daal di jibbi daal di koy won ginnaaw ànd ak fullaam jigéen daal lépp lu góor ut ci moom am ko rek dafa àndul ak fullaam waaw olof yi dinañ léeb ne bukki bu yabee ponkal ca doxin bala Assane ngi nii ci këram di xalaat vraiment nu muy tukkee ci àll bi bàyyi fi Rabia ci dëkk bi mu ngi nii ci biir néegam ndeysaan moom di xalaat Rabia it moom mën fañ ko dénkaane ma ngi ca biir néegam di xalaat Assane ñoom ñaar ku nekk ndeysaan yaa ngi xalaat sa morom kii ngi fii di xalaat nan la fi bàyyee kii waaye kii ti ngi fële di xalaat naka la nar a dundee wéetaay gi ba Assane dellusiwaat ñu ngi nii Assane a ngi nii ci biir këram jaaxle waaye ñu jékki-jékki rek Hammad daal leen di romb xale jigéen yi yor benn wëlis or benn boîte or di ko yóbbu ci néegu Rabia mbokk yi yéen ñi xale jigéen jàng leen fii lu rëy rëy ci boîte or bi Hammad di indil Rabia bu leen fàtte ne Hammad mi dañ ko dénk Rabia rek waaw kuñ la dénk xale bu jigéen ñu dénk la ko nga bàyyi ba guddi di ko indil boîte or loo ci bëgg xoolal ba pare mu fekk xale bu jigéen bi di wéttale Rabia mu piis ko ne ko génn mu ne ko lii pour lan la yow Hammad كل ما أملك من mu ne ko أموال lépp lu ma am dinaa la ko indi lii lu tuuti la ci li ma la nar a jox daal di teg boîte or bi gis nga كفاك حزنا nee ko bul naqarlu fii sa kër أريد la أن أعود إلى بيتي Rabia ne ko man dama bëgg a ñibbi kër Assane صار mu هنا ne ko non sama kër yaatu na rafet na قلبي مع حسن waaye nee na ko sama xolang ci Assane laa bëgg man mu tëj boîte or bi
وحتى الموت nee na ko ba may dee ci Assane laay dekk Assane laay jox sama xol mu ne ko Rabia xoolal man dama la bëgg génneel sa xol Assane dugal ma ci man loo bëgg dinaa la gàtte ñoo déet muy suñu Rabia ne ko yow loo def nii gis nga muy forcé gis nga li ne da koy siif xoolal lii gis ngeen lu ko waral lii waaye génneel fi waa yow lii lan la nii waaye yow ñàkkoo fayda lii lan la rek mu ñëw ne ko da nga fe ne boîte or bi naa ko joxe ci rien lii lépp ma jox la ko ba fu muy jeexee yow ci man ngay mujj yow daal di këpp or bi sànni ko ci kanamu Rabia daal di génn waaw lii yëpp li ko waral mooy ñàkk kilifa wala fi nee nañ ko amul kilifa jinne nekk sa kilifa Rabia ndeysaan ci jamono yooyu nag mu dégg benn jàkk ci wetam xoolal ma fàttali mooy dëkk bi yëpp ay jullit lañ waaye ñii rek ñoo fi jaamu yàlla ñi nekk ci jàkk allahu akbar dëkk boo dem da nga fa fekk ñu baax ak ñu bon foo dem rek noonu la ñii ñoom it nit ñaa ngi caaxaan waaye ñoom yàlla rek a leen saf yàlla rek moo leen ñor yàlla rek lañ bëgg ña ngay bàkk yàlla ci ay turam yu sell di ko kañ di ko màggal moom buur bi subhaanahu wa taala. Rabia taxaw di déglu gaa yaa ngi nii ñu ngay kañ borom bi subhaanahu wa taala ñii la yonent bi alayhi salaatu salaam naan adduna bi lu mu yàqu-yàqu rek dina fi am mbooloo moo xam ne kuréel goo xam ne yàlla rek lañ jox seen bopp yàlla rek lañ dénk seen pas-pas duñu bëgg kenn duñu topp kenn kudul yàlla mu ne ko Rabia xoolal ñii ñu baax lañ ñii ñooy ñu baax ñi nekk ci dëkk bi ñii rek ñoo fiy jaamu yàlla xoolal Assane nag toog na ba ci yàgg mu ne day seeti Rabia kër gam ko dénkaane ñëw na ak naqar loom rek xamaat pong song ko rek naan ko waaye sama xarit lan la sama copain lan la lan la mu ne ko Rabia laay seet mu ne ko non amul problème dama la ko fee dencal rek après bu delsee boo delsee dama la koy jox mu ne waa dama ko bëgg a nuyu si dama ko bëgg a gis mu ne ko amul benn problème xoolal fii xala sa xol dinaa la ubbil yoon bi demal nga seet ko amul problème xoolal daal nay dem gis ko waaye Assane lii muy seet si Rabia neexul xamaat xoolal indi nañ ko xale bu jigéen bi wan na ko néeg bi Rabia nekk moom Assane mi ngi tàgg si ak Rabia pour war a dem garde ji caravane yi ci àll ba mu dugg rek Rabia daal di tëb daw daal di tëdd ci kawam daal di koy sàmm ndeysaan Assane mi ngi nii di tàggatoo ak Rabia toog ci wetam dafa war a dem ci àll bi garde ji caravane nee na ko maa ngi lay ñaanal yàlla sa tukki bii nga tukki gaaw ñëwaat mu naan ko damay ñëwaat léegi man xam nga ne band yi ñemewuñ ma man ngand laa man ponkal laa man damay ñëwaat léegi loolu moom bu yeboo sa xel dal ci waaw damay ñëwaat ndeysaan waaw mu ne ko waaye rek leen rek moom métti mooy dinaa la gëj a gis sa kanam gi laay gëj a xool mu ne ko loolu du dara léegi ma ñëwaat waaw mu ne ko su ma ñëwaatee dinaa la takk xoolal lool rek nekk ak moom ay at ba pare naan su ma ñëwaatee dinaa la takk loolu ban diine la que balaa nga doon nekk ak moom kay nga war a takk waaye nekk ak moom ay ati da ngay gis tey xale bu jigéen bu ñibbil xale bu góor la mu bañoon këram mu nangu ko ci kër xale bu góor ba di fóot di bale di togg di paas du nekk nga dugg ci te loolu bañ la nee nangam ak nangam dangaa bañoon dëgg sunu melokaan tey yéeme na doy na waar yàlla nañu yàlla gindi won ñu dëgg wërsëgal ñu topp ko gaa yi baax yaa ngoog ñi ngi ci seen jàkka nekk ci seen manin mooy tudd yàlla subhaanahu wa taala ak di ko bàkk ak di ko kañ moom bi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf mooy borom kun fa yakun Rabia nee na yàlla subhaanahu wa taala man de maa ngi lay ñaan nga dimbali ma nga aaral ma sama waaji ba mu ñibbis Rabia xoolal du julli du woor musul sangu set takk rip naan day ñaan yàlla gis ngeen dëgg yaa ngi nii lii la Assane war a garde di caravane yaa ngi nii gis nga waa ji mi ngi naan leen dajaloo leen bu leen tàqalikoo ndax mbir mi mën a yomb gis nga gaa yaa ngi dañuy dajaloo ndax jamono yooyu dafa amoon ay agresseurs yoo xam ne dañuy nekk ci àll bi rek xoolal am maata ngi nii di fexeel Assane nee na bëkk néegam bi ñëwal suba na nga dem nga utal ma ñaari saay-saay yu mel ni yow dinaa leen fay xaalis bu bëri ngeen reyel ma Assane bu mu delsi ndax Assane bu delsee day jël Rabia te man vraiment fexew ma bëgguma Rabia génn sama kër Assane fexeel na caravane yaa ngi nii ci àll bi caravane bi la Assane wala garde ji gis ngeen ko mi ngi nii di leen wër day wër ba ci yàgg dem ba ci kanam ñëwaat ci ginnaaw wër ndeyjoor wër càmmoñ ndax Assane jamono yooyu kan ñemewuñ ko lu mu aar rek loolu daal di mucc gis ngeen Rabia ngi nii ci biir néegam lan la def wéttalu kaayam mooy ñu koy gitaaral muy déglu caravane yaa ngi nii seen kanam ngeen di gis Rabia ngi nii ci biir néeg bi di xalaat Assane
waaye bu leen fàtte ne Asan kat Hammaad fexeel nag nee na ko takk leen comme noppalu nañ nag acca nañ leen jógaat ñu doxaat mu daal di jóg takk fasam ne xaaral ma wàcc montagne yi ma xool ndax amul ay bandi yu fi nekk ci suuf Asan a ngi nii di ñëw ngi daw yu métti si nga bandi yaa ngi nii ñu ko boole mu romb rek flèche yi dal benn ñaar mu daal di daanu flèche yi dañ ci def poson jam nañ ko ñaar muy waaj a jóg gis ngeen flèche yi ni mu duggee muy waaj a jóg rek ñetteel bi daal di dugg kon Asan daan nay faat rey nañ Asan Hammaad rey lu na Asan ñu daal di yenu Asan indi ko ci morgue ba ca jàkka ja ñu wax ko Rabia rek Rabia dawee xëlu ba kanam ndax nee nañ ko ka mu nekkaloon dee na mu daal daw fekk ko ca morgue ba ca jàkka ja ndeysaan ñoo rek tëdd ci kawam commencé yuuxu ndeysaan waaye xam ngeen nit ko gëmul yàlla nit koo xam ne pas-pasam wérul nit koo xam ne dara baaxul ci moom su amee naqar du xam yàlla Rabia naqar bi kan la ko accusé yàlla nee na yàlla yow li mooy sa mandute yow yàlla li mooy sa mandute yow yàlla li mooy sa da ngay aaraate yow sama waa ji yow yàlla aaraloo ma ko ba ñu rey ko la Rabia ngi tëdd ci kaw waaye xoolal naqaram bi kum ko dal ci kaw yàlla la ko ñu ngi koy xëcc xoolal ak Hammaad di ko xëcc lañ naan dëmm rey la jaale la mi ngi nii di ko xëcc di ko xëcc naan ko muñal lii du dara fekk moom mi moo ko reylu waa ji di ko xëcc moo ko rey waa jàkka jàngook ñoom ñu nga ca seen manin rek wallaahi jamono boo dem dëkk boo dem te am ñu bon rek am ñu baax waaye ku am xel nga góorgóorlu ba nga bokk ci ñi baax Rabia ngi nii bëgg nelaw mënu nelaw ñaar la boole mooy naqaru xolam dañu rey Hasan waaye mu toog fii dégg ñi di tudd yàlla rek mu yuux askitu haula noppiloo leen ñii waa ñii kan la ñuy tàgg kan la ñuy kañ ku ñuy wax turam bi yàlla amul yàlla ay faux problème la jaamu yàlla daal ay caaxaan la bu yàlla amoon Asan du duñ ko rey waaw ñii daal ñëpp a yem ku mu neex nga weddi yàlla ku mu neex nga bañ a jaamu yàlla waaw yuuxul di leen yuuxu noppi leen uskutu noppi leen bëgguma dégg li ngeen di wax daf may gêner seen tur yi li ngeen di tudd yàlla xoolal mu ngi leen di yuuxu mu ngi leen di yuuxu di leen yuuxu bu baax ndeysaan imaamu jàkka ji daan na koy dégg mu daal di gestu Rabia waaw jàkka ji daan nañuy noppi di déglu Rabia rek ndaw si nekk ak Rabia ne ko da nga war a gëm yàlla mu ne ko merde gëmuma xam ana yàlla yàlla dafa am ay faux problème la caaxaan yi ñuy nekkee nekk fii di amee de nit ñi guddeeg bëccëg ana yàlla waaye dimbali ma waay yow et puis sax yow nag ma moytandi ko soo baal may wax sama wax nga ciy dugg may wax ak ñi lu ci sayoon ñoo Asan lan la def ba ñu rey ko ah acca génnal sax yow seytaane bi nga doon may wax nga naan ma yàlla ci biti dàq na ni dàq ndaw sax xam ngeen ne kii xolam lëndëm la sori na yàlla subhanahu wa taala waaye nag loolu la wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka képp koo xam ne du mooy na njubal yàlla rek da nga dund gu xat da nga dund gu metti wallahi léegi Hammaad pour Rabia ànd ak moom génne na Rabia sorti pour féexal xolu Rabia pour Rabia daal di koy gëm tey ñu ngi nii daal di bàyyi dëkk bi ñëw ba ca àll ba mu nga nee na dañuy féexal xol tey bëri na ci ay jullit yoo xamante ne buñ bëggee ne dañuy mooy yàlla dañ naan dañuy féexal seen xol génn ànd ak xale yu jigéen yi yóbbaale seen lépp waaye li ci metti mooy dañoo dem ba ca buntu kër góor ga ñu daal di fay escale ngonnal fa góor gi daal leen di nuyu ne leen asalaamaaleykum damaa nekkoon ci yoon bu méttee métti bu sori ma daal di mar naan ma jàdd pour ñaan leen ndox ngeen may ma naan Rabia xàmme ni gut nee na ko may leen ko ndox wala bandi bi indil lañ góor gi ndox ngi naan kii na Rabia lu tax mayoo ko ndox mu naan yow Rabia ne man leen laa koy may lu dul ndox góor gi daan ne ki ko may ndox jazakallahu xayran yal na la yàlla fay yiw waaye góor gi demul de ndax dafa war a def liggéeyam li mooy taxawaayu daa yi mooy koo xam ne day woote ci yoonu yàlla subhanahu wa taala war a romb ñoo xamante ne dañuy caaxaan rek nga daal leen di won dox daal dem waaye da nga war a wax ak ñoom leer leen iqaamatul hujja nga daal leen di leeralal diina yàlla góor gi daa yi la wootekat la ci yoonu yàlla mu ne Rabia li war ci yow mooy nga gëm yàlla nga dugal yàlla ci sa xol nga bàyyi xale yu góor yi nga dugal sa xol mu ne ko yàlla mu ne ko ki bind asamaan ak suuf moo bind lépp loo gis moom kenn moom la ñu war a jox mu ne yàlla mooy aare mooy sàmm mu ne ko hal tashukkiina ala zalik ndax da nga ciy sikki sàkk da nga ciy sikki sàkk rek xale bi gis ngeen ni mu defoon mu dindi bopp bi musóor bi jëm ne na ko yàlla bu amee na ma rey na yàlla taw sama kaw ay xeer yàlla amul loolu ay caaxaan la laa wax ay faux problème la bu yàlla amoon kenn du rey Asan
يكفي ما قسيته بعده من السفلة man yàlla talaam له أن يأخذه amul من fenn يدي acca bu yàlla amee boo ko na daaneel asamaan sama kaw أعطوني waaw خمرا loolu la xale yu góor yi taxawee boo dee yàlla tawal glace boo dee yàlla tawal doj day dégg tey langage yu bon yooyu هاتوا الخمر suñu réew dañ ko jël sax tey di ko wax yàlla du morom yàlla dañ ko war a wekk هاتوا الخمر ndaw si nee na jox leen ma sàngara jox leen ma sàngara allahu akbar ñu indil ndaw si sàngara lan la def mu ne na góor gi naan sàngara اشرب nanal benn أقول لك mani la اشرب. naanal ñaar gis nga yëngal ko ba mu tuuru ci kaw góor gi mani la naanal góor gi jël kaas bi wala mu ko koy xëpp góor gi daal di xool kaas bi daal di jàng alquran هيا daal di koy tëfli ci kaas bi daal di koy delloo ne ko sama doom man duma naan katu sàngara jëlal sa kaas Rabia daal di jël kaas bi daal di xool kaas bi rek mu seen Asan ci biir kaas bi الله Asan naan ko allahu akbar yàlla rek a mag يوجد سواه amul benn buur bu dul yàlla subhaanahu wa taala محقا للعدل يا رب yow Rabia génnal ci caaxaan yi dugalal yàlla sa xol digal ne man Asan mii tuub naa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasul seedaane yàlla kenn la Muhammad yàlla ko yónni Rabia tuubal nga génn ci caaxaan yi nga dugal yàlla sa xol dugalal yàlla bëgg yàlla sa xol Rabia tuubal tuubi tasadi tuubal nga texe تسعدي allahu akbar Rabia daan nay tiit la mu gis moo ko gis la mu dégg moo ko dégg mu sànni kaas ba rek daw bandi ñëw ci góor gi naan ko gis nga yow nii rek ngay def yow di jàkkaar rek xale jigéen mi am rek nga yàq ko Rabia daw na fit bi rëcc na xol bi bëgg a dagg mu daw ci àll bi ne day wër yàlla day tuub pour wër yàlla ma ngay daw fit bee rëcc xol bi di bëgg a génn allahu akbar muy daw di wër montagne yi nee na yee day wër yàlla ndax réer gi mu réer nee na yàlla yaa màgg yàlla yaay ki màgg yàlla yaay ki màgg allahu akbar yow sama borom yaa rab yaa rab yow sama borom ixfir li jéggal ma ngay daw pour lan nee na dafa bëgg si yàlla fu mu nekk mu tuub ci kanamam mu jéggalu ay yàlla baal ma أيها الرحيم ayyuha rahim yow mi yërëm say jaam irham nii yërëm ma yow mi yërëm say jaam allahu akbar yàlla rek a màgg amul ku màgg ku dul buur gi tabaraka wa taala nag suuf gis ngeen xelam lu mu ko indiloon mooy mu yëg ci montagne bi daal di cëppeelu pour dee waaye yàlla daal di koy yénkeewal mu daal di sujjóot ci kanamu buur bi tabaraka wa taala daal di sujjóot daal di tuub mu ngi noonu sujjóot Rabia mbokk yi waa jàkka jaa ngi nii di jàng alxuraan gis ngeen ay jullit war a bëgg yàlla Rabia ñëw na ndeysaan ñëw na ci jàkka ji ña ma doon xas allahu akbar yàlla nee na Yunus dafa bokk ci ñi ma yónni allahu akbar mu ngi nii Rabia ngi nii ci buntu jàkka ji daal di toog xamul nu muy def imam bi daal di ñëw ndeysaan maamam bi ñëw ne ko lan la yow sama doom bu jigéen lan la mu ne ko bul ragal bul tiit yërmande yàlla yaatu na duggal jàkka ji say mbokk mu ne képp ku dox ci yoonu yërmande yàlla di nga yegg si yàlla dina la may gëm yàlla subhanahu wa taala duggal yow sama doom bu jigéen fii say mbokk ñoo fi nekk soo demee nga nekk ci ginnaaw góor ñi jigéen bu duggee ci jàkka dafa war a nekk ci ginnaaw góor ñi góor ñaa ngi ni toog ñu ngi leen di tafsir alquranul karim yàllaa ngi wax histoire Yunus bi ko jën bi wonnee yàlla nee na bu fekkoonte ne li mu nekk ci biir jën ba di sàbbal yàlla naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin yàlla nee na dinaa ko téye ca biir géej ga ci biir jën ba àdduna bi jeex allahu akbar Rabia ngi nii gis ngeen melokaan bi melokaan tey ak melokaan bi meloon démb yegsi na ca ginnaaw góor ña ca jàkka ja mu daal di toog mi ngi nii ndeysaan di jaamu yàlla di bàkk yàlla di ko màggal di ko kañ Rabia di naafila di julli di jàngal Qur'an ñu koy waar di ko yéegal imaanam di ko saxal di ko dëgëral nga xam ngeen ne ngëm yàlla foog mu dund ni yaram di dundee yaram li koy dundal mooy lekk ak naan waaye ngëm yàlla li koy suuxat ruux li koy suuxat mooy jaamu yàlla subhaanahu wa taala doomu aadama bu buggee ruuxam dund foog mu jaamu yàlla gis ngeen Rabia mi ngi nii changé na colinam jaamu yàlla di jàng alxuraan di julli waaye loolu xam ngeen ne am na ñum dul neex ndax nit saa yoo bëggee jaamu yàlla rek di nga gis gàllankoor yi commencé waa koñ bi commencé nañ xoolal ñoom Likra ak ñoom Jumax Aawat ak ñoom Fiso commencé nañ naan moo seytaane bi tas dëkk bi ba pare naan day muuru ñu dimbali ñun fii àdduna la waaye ñun bum ñu rey xoolal yow xoolal dem waa ndaw si dem na di woote ji ñëw leen ngeen seetaan Rabia nee na yee daa muuru nee na yee day jaamu yàlla waaw gis ngeen de
ñëpp a ngi daw di seet tey di xool borom kër gi dafa tukki woon muy Hammaan ñibbisi na mu ñëw fekk ñëpp di ko teeru waaye gisul Rabia. ayna Rabia. mu ne ana Rabia. limaadha lam ta'ti wa tastasqi. luy ndey ñëpp di ma teeru te Rabia teew. ñu ne dafa feebar. ñu ne Rabia day ba nga demee ba léegi ca góor ñi lay fanaan ca jàkka ja bu ñëwee nee na yéen di tëj góor ñi sa biir néeg xoolal ndaw si fen yi bu mag yi muy fa mu ne mu ne looloo fi am mu ne looloo am sa ginnaaw rek waa ji daal dem tëdd daa ñu ne ko Rabia ñëw na mu ngi biir néegam waa ji daal di jóg ñëw di déglu ci buntu néegu Rabia bu dégg Rabia ma ngay wax naan yow yàlla sama borom yow laa dugal sama xol ba mu fees yow yaay leeral sama xol yow yàlla jéggal ma yow yàlla yërëm ma yow yàlla nag ma baal yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dugg ci sama xol ba nga fees dell ba dootuma gis kenn ku dul yow dootuma bëgg kenn ku dul yow waa ji nag moom yaakaar na ni ci biti Rabia ay góor lay waxal gis ngeen mu déglu Rabia naan yow laa bëgg yow laa sopp yow laa miin mu defar rek mu dajj buntu bi ndeke Rabia day ñaan doon julli mu ngoog kon mu ne ko yow koy waxal mu ne ko yàlla laay waxal ma Allah mu ne ko yàlla ban yàlla mu ne ko yàlla mi nga xam ne mooy bind asamaan ak suuf mu ne ko yow ngay caaxaan yow ngay bandi yow caaxaankat bu mel ne yow nooy nekkee fii di wax mu ne ko Rabia baal fam bi ngay def Rabia bu génnal kii yow yaa taxoon ma tukki uti alal dem naa tukki ut alal bu bare bari ma ñëw nga fekk ngay def sa caaxaan yi waaye dellusil waay dimbali ma dellusil ci dund gi non génnal ci muraay yi fekkal naan du tey bàyyi caaxaan am naa alal ñëwul ñu noos Rabia ne ko dama bëgg nga may ma aafiya nga bàyyi ma jaamu sama boroom li ma fa doy na damay jaamu yàlla damaa gis woon dëgg gi leer mu ne ko xam nga li ma lay wax su kanamee damay amay gan da nga ñëw nga feccal leen ndeysaan xoolal kuy jaamu yàlla ñu ne la nga ñëw nga fecc ndaw si moom li mu fas yéene ci xolam ak xelam mooy dootul feccati ba duna jeex mi ngi naan yàlla nga may xolu muñ ba ma mën laa jaamu lépp luñ ma def yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma xolu muñ yow yàlla jéggal ma yow yàlla yërëm ma yow yàlla baal ma samay bàkkaar gaa yaa ngi ni mbokk yi yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo jël seen àdduna jënde ko àllaaxira ñooñu famaa rabihat tijaaratuhum wa maa kaanu muhtadin ñooñu jubuñu te seen commerce boobu ñu def mooy amuñu bénéfice gis nga Rabia fekk nañ ko fii bu mu julli woon ba toog di jaamu yàlla ñu ne ko jógal ay gan ñëw na jógal nga fecc xoolal kuy jaamu yàlla ñu ne jógal nga fecc xoolal bandi yëpp a ngi ni caaxaankat yi ñi ay jullit lañ waaye jullit yu bandi lañ di naan sàngara déglu musique njaaloo xoolal ñëw Rabia waaw lii lan la ni yow gis ngeen yére bi nga sol lii lan la est-ce que sa jaamu yàlla jeex nga pare nga jaamu yàlla waaye et puis kaala yi mooy lan yow yow affaire julli moo la fi indi yow ma indi la fi pour nga noosal gan yi naan julli Rabia na tekk di ko déglu waaye loo leble woon loolu lay fay góor gi Rabia la mu leble woon góor ga moom lañ koy fay tey ndax moo ne woon góor ga na naan moom it tey foog ñu naan loo ko loo leble rek kamaatu diinutu daan gis nga waa ji moom day naan daan ne Rabia naanal ishrabi naanal qultu lak ishrabi mani la naanal ishrabi ñetti yoon la ko waxoon dañ ko wax Rabia daal di jël kaas bi moom amagul yooyu maqaama mu daal di këpp sàngara si ndeysaan waaye jàmm jeex na mbokk yi mu nga gis ngeen saa yoo bëggee baax jafe-jafe ñëw na coono ñëw na yar yi commencé na dóor yi commencé na gis ngeen mbugal mi lii la yàlla naan wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid Rabia ñu ngi koy dóor mu naan yàlla màgg mbokk yi Rabia tey lañ ko waroon dóor wala démb lañ ko waroon dóor Rabia ba mu nekkee ci mbon ngeeg caaxaan di jàpp naa ne foofu lañ ko waroon dóor waaye xool leen tey Rabia di jaamu yàlla ñëpp di dóor waxuma la waa ji rek waaye waa koñ bi sax naan seytaane la dafay bëgg indi diina ju bees fekk ay maamam di def yaramu neen di def bopp neen moom mu ñëw naan day muuru tey li gën a ruslu ci Sénégal sooy wax muuraay ñu naan muuraay aaday naar la te muuru nekk ay alquran yàlla subhanahu wa taala woo yonent bi ne ko yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna wa kana allahu ghafuran rahima yow yonent bi waxal say soxna waxal jigéen ñi waxal say doomi jigéen waxal jigéen ñi julit ñi nañu sàng seen yaram xoolal ñëpp ngi dóor lan la Rabia def nen day jaamu yàlla dóor nañ ba sonn daat koy yeew yàlla jàngal nañ ci suratul buruj
ne nit ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dara gaay bañawuñ leen lenn lu dul iman rek wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid wala Rabia dóoriñ ko dóor yu méttee mit dóor nañ ko ba mënatul taxaw dóor nañ ko mënatul jooy dóor nañ ko ba mënatul yuuxu allahu akbar mi ngi nii lan la def est-ce que nee na damay jaamu yàlla nekk xale bu jigéen bëgg jaamu yàlla ñu ne doo fi jaamoo yàlla allahu akbar doo ko fi defee ñun duñ ko def bàyyee doo ko def walal am na mbir mi ñu mu naqari waaye mbir mi am na ñu mu neex walal yi moom neex na ko yemuñ rek ci dóor ko waaye yóbbu nañ ko ba ci àll bi gas ba mu ko daal di koy suul daal di koy weer ci naaj bi ñu ne bu leen ko rey bàyyi leen ko nii bu deewul ngeen tëj ko kaso nee na ko fii ngay nekk ci suufu naaj bi ba nga dee boo deewul ñu tëj la xoolal jël suuf xëpp kanam gi ba mu takk rëpp daal di ko fi bàyyi dem xoolal lii ñu ne dañ ko fi bàyyi bu dundee ñu tëj ko mi ngi nii xoolal mbugal yu metti yi waaw islaam njëg la mbokk yi ku ko bëgg doo waxaale mbir mi akara la wala fi nee nañ ku bëgg akara da ngay ñeme kaani ku bëgg dugg àjjana da ngay jaamu yàlla ndax yàlla nee na inna allah ashtara min al mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna aljanna yàlla da koy jaay waaw yonent bi nee na ala inna silata allahi ghaliya marchandise yàlla dafa seer ñu ne yonent bi lan mooy marchandise yàlla mu ne ala inna silata allahi hiya aljanna marchandise yàlla mooy aljanna mbokk yi Rabia ngi nii ñu tëj ci kaso ñetti fan a ngi nii lekkul naanul mënatul taxaw ubbi nañ kaso bi indil lañ ko ndox mu naan mu ne leen may leen ma ndox alma may leen ma maa ngi dee may leen ma ndeysaan xoolal ñu ne mu daal di joxe ne waa ji na ko jox allahu akbar may leen ma ndox maa ngi dee alma may leen ma ndox yonent bi nee na benn waaye dafa may xaj mu dugg ndox xaj bi naan waa ji dugg aljanna xoolal ñii jullit bëgg ndox ñu jël asib xëpp ko ci kanamam asib lañ ko sotti mu daal di laal kanam gi rek lépp daal di rocceeku daal di lakk ñuul kukk daal di yàqu gis ngeen nu mu rocceekoo allahu akbar yonent bi nee na waaja dafa maroon naan mu maan naan ba pare mu gis xaj bi mar naan mu may xaj bi yonent bi nee na yàlla baal ko Rabia yëkkati na yàlla loxoom nee na ko yaa rab yow sama borom waaw jullit bu amee jafe-jafe dafay woo yàlla waaw yàlla ngay woo am man yujibul mutatarra iza daa ana kan mooy wuyu ku am jafe-jafe ku dul yàlla jullit bu amee jafe-jafe day woo yàlla soriwul iza saalaka ibadi anni fa inni qarib bu la jaam ñi laajee yàlla fan la nekk yàlla nee na damaa jege ku ma woo ma wuyu la waaye am problème di woo keneen koo woo du la wuyu yaa rab ku am jafe-jafe woowal yàlla Rabia ngay woo yàlla yaa rabbal alamin yow borom bindeef yaa arhamar rahimin yow yaay yërëmee yaa dàq yërëm ñu yërëm yàlla nga jubal ci yoon bu jub Rabia la ngaa mun a ci miir ba ci kaso bañ ko tëj ma ngay wàcc ndeysaan waaye jallat qudratullah fawqa kullu qudratin qudratullah ku ab kàttan ku ne yàlla la ëpp kàttan miir bala yàlla bënn génneel ko ci ndox allahu akbar gis ngeen mu yéemu mu daal di tiit daal di waaru daal di naan raxas kanamam yëppi daal di wér këng mu daal di naan ba màndi yaram bi lakkoon lépp daal di leer naññ daal di gën a rafet na mu rafete woon lu mu def muy sant yàlla yëkkati yàlla ay loxom encore ashkuruka ya rab yàlla maa ngi lay sant ashkuruka ya rab waaw wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis wa in shakartum la azidannakum bu ngeen ma sante ma dolli leen sant na yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yi ku am xéewal da ngay sant yàlla waaye tey da ngay gis ku am xéewal ñu ne liggéeyu ndeyam la lan la ndeyam liggéeyu tous muy santal yàlla dong lañ war a sant waruñu sant kenn ku dul yàlla Rabia ñu ngi ko tëj waaye ma nga sa jàkka ja ma ngay julli tey mooy ñeenteelu fan lekkul naanul indil nañ ko lekk waaye ñu ñëw fekk muy julli xoolal julli gi ni mu dalee xoolal rukkoo yi ni mu matee xoolal siggi bi ni mu dalee xool leen sujjóot bi lii mooy julli waaye këppal baaxul gis ngeen sottil nañ ko lekk giñ ko indil lan lañ ko indil xool leen yeewu allahu akbar mbokk yi xool leen liñ indi Rabia waaye sëlmalul julleem ndax imaanam subhanahu wa taala gëm gi mu gëm yàlla yëf yi daan nay la ngaamu ci baat bi di ko waaj a lemu di ko waaj a modd di waaj a damm baat bi Rabia xool leen ko ma nga ca ma ngay taaya na ba pare ma ngay sëlmal yëf yaa ngay dajaloo ngeen gaa ngay bopp bi ak bopp bi xoolal sëlmal na ndeyjoor asalaamaaleykum wa rahmatullah sëlmal na càmmoñ asalaamaaleykum gis ngeen sëlmal bi ni mu dalee lii muy julli daan na yëkkati yàllaay loxoom yàlla moo ne bu ngeen amee jafe-jafe woo leen ma mu ngoog mu daal di yëkkati yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma
yow yàlla lii ñu ma teg bu la neexee bàyyil mu dem bu fekkee naqari na la yàlla nga ma ko dindil yow borom bi subhaanahu wa taala yow yàlla yow dong yaa ma mën a dindil lii yàlla daal di koy soppil mu nekk benn caq fleur ci daal di ci baatam allahu akbar mi ngi nii bur yàlla subhaanahu wa taala moo ne ku am jafe-jafe yàlla génn ci wa man yattaqillaa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib yàllaa ko wax te du deñ li yàlla wax mooy dëgg waa ji ko doon garde waa ji ko doon def lu bon tëdd na rek gént ñu koy ndulli xoj ko di ko waaj a rey di ko dóor dóor yi métti naan ko bàyyi li ngay def xale bi bàyyi li ngay def xale bi rek mu daal di tiit yee jabar ji jarira jabar ji daal di yeew ne ko lan la mu ne ko xoolal kër gi ni mel ndeke loolu kat benn mbir a ko waral Rabia nekk ci biir kaso bi di jàng alquran yàlla daal di wàcc lumière ci biir kaso bi ne na ko xoolal kër gi xoolal lii de du jur jàmm lii de du jàmm lii lan la mu daal di jóg daal di dajeeg waa ji garde kaso ubbi buntu bi rek kooku ne ko xam nga lu xew kaay garde sa kaso man mi kat lii wóoru kaay wala nga ut ko la gardeel kaay xool xale bu jigéen bi kanam gaa ngi leer mel ne jant man ni lan la xaw ma ko ñëwal xool utal ko la gardeel sa kaso nag man démissionné naa de ñëwal ñu ñëw gis ngeen ko allahu akbar mu ngoog waaw lii mooy leeral rabbana atamim lana nuurana faghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir mu ngoog leer gaa ngoog allahu akbar reer gi Tobsel indiwu ko akañe indiwu ko Poclair indiwu ko lii lu ko indi mooy njàpp ak bëgg yàlla subhaanahu wa taala gis ngeen mu ngi nii gis ngeen lumière bi ni muy jollee ci kanam gu ndaw si gaa yi daan nañuy yërndu daal di ubbi buntu kaso bi daal di sukk ci kanamam daan na yàlla jéggal xool ngeen mu ngi nii allahu akbar yaa rab tabaraka wa taala yaa rabbal alamin ndeysaan allah xoolal waa ji moom it tuub na xam maa da ngay tuub yëkkati na yàlla ay loxoom ndax weddi moom gis bokk nee na allahu akbar yàlla yaa màgg allahu akbar yàlla yaa màgg allahu akbar yàlla yaa màgg nee na ko laa maabuda siwaa kenn warul jaamu ku dul kooku nee na ko Rabia baal ma nee na ko tooñoo ma baal ma yow Rabia nee na xoolal Rabia nee na ko tooñoo ma yàlla nga tooñ inna allah ghafur rahim jéggalul yàlla baal ñu xoolal leer gi mbokk yi nee na ko yàlla mooy jéggale mooy yërëmee jéggalul yàlla nee na ko wóor na borom asamaan bis ni ki tey manit tuub naa ba sell génn naa ci caaxaan nee na ko yàlla dong muy jubalaate ci siraatal mustaqim ñaanal yàlla mu jubal la ginnaaw bu mu ma jubalee allahu akbar léegi Rabia daan nay am liberté am Hamad daan na koy ubbil buntu kër gi Rabia daan nay génn léegi nag nee na day dem ci gaa yu baax yi jaamu ji yàlla ndax kat wal mu'minuuna wal mu'minaat baaduhum awliyaa'u baad góor ñu baax ñi gëm yàlla ak jigéen ñi baax ñi gëm yàlla ñoo war a ànd montre yu baax yi ñoo war a bokk heure munoo gis yàlla nee na innal muslimiina wal muslimaat ñi gëm yàlla ñu jigéen ak ñi gëm yàlla ñu góor wal mu'miniina wal mu'minaat ñi gëm yàlla ñu góor ñi gëm yàlla ñu jigéen yàlla subhaanahu wa taala saa yu limee góor gu baax day teg jigéen ju baax ci wetam ndeysaan Rabia génn na ma nga jëm ca jàkka ja daje naa ak maamam bi ndeysaan nuyontaak moom ne na ko yow sama sët ñëwal yow sama doom ñëwal fu mu ko jëmee mu ngi koy yóbbu waaye dëkk bi am na ñoo xam ne mënuñoo nangu ne Rabia dafa tuub ana Rabia mu ne gisuma ko waa ji ne ku ko am dinaa la fay téeméeri junni seetal leen ma ko fu mu mënta nekk fu ngeen xam ne fa la nekk dugg leen fa ngeen génneel ma ko ndeysaan ndek Rabia ma nga ca jàkka ja ma ngay déglu alquran ma ngay julli gis ngeen gaa yu baax yaa ngi nii ndeysaan ñoom yàlla rek moo leen saf ak téere yàlla bi alaa inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun wallahi aaya bi buñ ko déggoon kon sunu problème yooyu dina jeex xaritu yàlla yi duñu am jafe-jafe duñu am naqar duñu am dara ndeysaan ñu ne yàlla ñan ñooy sa xarit mu ne allazina amanu wa kaanu yattaquun ñi gëm yàlla te ragal ku ñooy xaritu yàlla allazina amanu wa kaanu yattaquun yàlla yàlla boole ci ay xaritam Rabia ngi nii ba nga ca jàkk ja toog di déglu tafsir gaa yaa ngi koy wër ndax nee nañ ku ko gis danañ la may téeméeri junni fu nekk gaa yaa ngi koy dugg ñi ngi yërndu di xool ndax am na ci dëkk bi gaa yoo xam ne gëmuñu ne Rabia dafa tuub ñu ngi nii di ko seet Rabia ngi nii te yàlla bi mu nee sama xarit yi mooy ñi nga xam ne ñoo ma gëm te ragal ma am na ñoo xamante ne ndeysaan yàlla dafa dañ yaakaar ne yàlla day wax yàlla ne laa tabdila li kalimatillah loolu wax naa ko ba pare kenn dootu ko soppi allahu akbar wa huwa al azizul hakim yàlla not ci nguuram te yàlla xereñ ngoog si ngeen aaya biñ jàngal Rabia ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun loolu su ko junni déggee waratul tiit waratul ragal karwaas waratul ragal kaso waratul ragal kënu wala waa ji moo ne ku gis Rabia dina la fay téeméeri junni mi ngi nii di compter xaalis kii ne man gis naa ko kii ñëw ne man gis naa ko kii ne gis naa ko kii ñëpp ne nañ gis nañ
xoolal ñu ngi koy feeñal Rabia ngi ni toog di jàng alxuraan waa ji di ñëw dafa ne xale bi xaalis la gëm ñëw fekk ko sotti ci kaamil bi benn mbuus ne la ko li yaa ko moom benn mbuus la ñaari mbuus a ngi nii lii tey bu ko joxoon ab xale bu jigéen ci Sénégal xoolal ñetti mbuus allahu akbar fii nga xam ne xale bu jigéen boo jëndal 110 rek yaa ko moom da lay fanaanel waxuma la nag boo ko jëndalee reer allahu akbar nee na ko man gëmuma xaalis yàlla laa gëm yàlla rek allahu wahdahu yàlla kese xoolal waa ngi ñëw di ko baab naan ko Rabia xoolal man multimilliardaire laa topp ma gàtte la Rabia ne ko ki ma topp moo la gën a nekk multimilliardaire ndax mooy yàlla mu ne ko gis nga yow ban yoon nga jaar yow wóor na yàlla yaa ngi nii waay yow bàyyi caaxaan yi génnal ci yi wóor na yàlla boo ci génnul dinaa la rey te dinaa yàqati sa kër gi waaw yooyu ay caaxaan nga xoolal waa ji gis nga rek xëcc ko rek sànni fële rek jël kaamil bi xottate ko allahu akbar ñi ay njaalookat lañ xoolal ñu ngay yàq kër damate na kaamil ba yàqate na ko ma ngay ñaax waa dëkk ba naan leen Rabia day njaalookat la dañ ko war a rey waaw ñu ngi nii di fexeel suñuy doom fexe nañ ba dëkk bi kolégaraay amatul nit simb yi amatul nit fuural yi amatul nit ñu ngi nii léegi daal ñoom dañoo bëgg rek nit ñi nekk fi muuru di jàng alxuraan loolu nag moom na ngeen ci jóg dëkk bi kon xumu dootu fi am waa ji loolu lay wax allahu akbar xoole waa ji lu muy wax ndax nangu ngeen loolu waa dëkk bi ne déedéet nanguwuñu loolu dëkk bi dafa war a xumb waaw moo gën rek mu ne tekk tekkaaral mel na nit nekk fi waaw allahu akbar fii moom ma ngay daw di ko waxi Rabia pour Rabia nëbbatu pour mu nëbbatu dañ ko nar a rey allahu akbar kii Rabia ta moo ko waar ba mu muuru mu ngi ñëw ne ko waa dëkk baa ngi ñëw dañ laa fas yéene rey jógal dañ lay rey Rabia faalewu ko Rabia ngi jàpp tudd tur yàlla subhanahu wa taala xoolal keneen a ngi ca beneen dëkk ma ngay ñaax waa dëkk ba naan leen ndax da ngeen di bàyyi Rabia ak Cheikh Sawbaan ñu nekk ci dëkk bi di muur xale yu jigéen yi di juliloo xale yu góor yi di jàngaloo xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi alquran di leen def loolu baax su ko defee ñun suñu soraano yi day tas suñu xumb yi day tas gaa yaa ngi ñëw jóg leen yëngatu leen jóg leen ndax da ngeen di taxaw rek bàyyi ñaar ñii ñu nekk ci dëkk bi di ko yàq nañ leen sànni ay xeer ba ñu dee taharraku yëngatu leen allahu akbar waa dëkk ba yëngatu nañ waa dëkk ba daw nañ ña ngay dem ca jàkka ja di génn ji Cheikh Sawbaan ak Rabia pour lan pour rey leen ndax nee nañ ñooñu dañuy yàq dëkk ñu ngi ni di daw ña ngay dem ca jàkka ja di leen génn ji Rabia moom am na kóolute ci boromam subhaanahu wa taala ndax yàlla moo ne ko may aar ñi gëm yàlla inna allaha yudaafi anil mu'minin moom gëm na loolu nee na ko yàlla yow yaay sauvé yaay borom kattan yaay aar ku la neex yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dugal ma tey ci sa kiiraay waa dëkk bi yegg si nañ ndeysaan xolal nee nañ kii moom am njambar bu jigéen la rek bokk ci dafay jaaroon rek jënd leen ko mu mbokk ci ñaar ñi ñooy mbir mi ponkal yaa ngi nii maa leen gis nii njaaloo xoolal waa ji di leen fenal nee na da leen gis nii njaaloo xoolal ki bokk ci yambar la acca ñaar ñii la acca jàpp leen ndeysaan ñu jàpp góor Cheikh Sawbaan génne jàpp Rabia bu max ñu ne kii moom bokk ci da nga leen di toroxal xoolal góor gu màgget gi ni ko gaa yi def waaye maa ngi leen di fàttali ni ñii ñi koy def ni ay jullit lañ dañoo kàccoore rek saay bandi ñu ngi nii jàpp nañ góor gi ndeysaan tingoom ko dóor ko ci giri jàkka ji daal di jàpp Rabia moom it dóor ko ci beneen giri bi daal leen taxawloo ndeysaan for ay xeer naa ca aqimu haddallah alayhim ayyuhan naas yéen nit ñi dóor leen ba ñu dee ndeysaan góor gi ñëw na ci Rabia ne ko nañu muñ inna allah ma sabirin ne na ko bàyyi maa ngi rek yàlla dina ma àtteeg ñoom commencé nañ da nga leen di sànni ay xeer da nga leen di dóor ndeysaan xeer yaa ngi leen di dal da leen di xaañ ñuy dóor ba caag ñu ne xam ngeen lan la xeer yi laalul Rabia de xeer yi dalu ko xeer yi dal na ko kay ñu ne dalu ko werante am ñu ne dal na ko ñu ne dalu ko ñu ne dalu ko dara dalu ko waaw tàppet yëpp teg seen xeer commencé arrière waaw mu ngoog sàcc ñeme wulee ña ngay arrière Rabia ngay jàng alxuraan ndànk ci suuf ma ngay mu naan yàlla yaay aar yàlla ma aar benn waaye ne sànni leen ñu ne ko sànnil yow sànnil yow yaa sànnil ne allahu akbar gis ngeen Rabia allahu akbar nee na ko yaa rab rek mu sànni mu xacc rek yàlla wañ loxo bi xeer bi kale ci lu yuuxu wayaayu tey ma dee way tey ma dee laa ilaha illa tey ma dee gis ngeen xeer bi kole ci loxo bi Cheikh Sawbaan nee na yow yàlla ma aazamaka yaa rab yàlla dara gënu laa màgg xeer bi kole ci loxo bi yàlla wañ ko ba mu tëdd jaaxaan sukk ci suuf tey gis ngeen mënatul jóg ma ngay raam di watatu di daw
allahu akbar yàlla yaa màgg yàlla yaay wane sa kattan ci jamono ju nekk allahu akbar nee na Rabia baal ma ñeneen ñi moom tasaaroo nañ ñëpp a ngay daw ba ñu gisee lii Rabia ñaanal yàlla baal ma maa ngi dee sama loxo baa ngi damm xoolal Rabia ni mu baaxee kii li ko def lu bon mu yëkkati yàlla ay loxoom ne yàlla baalal kii yàlla kii miskin la bul ko topp yow yàlla yal na nga ko yërëm yàlla bul topp kii ci melokaan yi mu mel yow yàlla jéggal ko yërëm ko allah nee na ko waaw dollil xaw na tane ñaanaatal tuuti affaire baa ngi xaw a sedd ñëpp daw nañ Rabia ngay ñaanaat pour yàlla baal waaj allahu akbar mbokk yi gis ngeen nit ku baax moom day baale rek jamono ju nekk gis ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba ko waa Màkka génnee dóor ko dóor yu métti waaye keroog ba mu amee doole ba am kàttan ba mu egsi ci ñoom lan la wax maaza tazunnuna anni faa'ilun bikum lan ngeen foog tey laa leen di def ñu ne ko anta axun karim wa ibnu axin karim mu ne izhabu fa antum tulaqa dem leen baal naa leen goreel naa leen Rabia ngi nii di aji màkk ànd ak Seex Sawbaan ñi ngay dem ca Kaaba ga waaye ñoom ba ñuy aji dañoo doxoon ñii dañoo aji woon ngir yàlla aji ñu woon ngir bokk ci association àllaaji yi aji ñu wuñu woon ngir bokk ci association ajaratu yi su guddee dañuy julli su bëccëgee ñuy dox te dañ ci boole woor su guddee gis nga julli gi ni mu dale allahu akbar lii mooy julli taxaw gi day mat julli rukoo bi day mat julli sujjóot gi day mat ñu ngi nii su bëccëgee ñuy dox ba ndek booleeg woor di julli seen waxtu yu juróom su guddee ñuy naafila ndeysaan ñu ngi nii allahu akbar ñi dañu aji woon ngir yàlla waaw tey ne da ngay gis allaaji boo xam ne ana allaaji dem na super ndaje ana allaaji ma nga cosaan ana allaaji ah ma nga làmb ja kooku du allaaji kooku alahaaju la ngeen mbokk yi ñu ngi nii di jaamu yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi nii dox ci xeer yi fuñ jëm di aji néegu yàlla bu tedd bi di aji kaaba gi aji nañ ba ñëw Rabia mi ngi nii daa di tabax benn néeg ci àll ba néegum ñax la daa di samp ci àll ba di fa jaamu yàlla guddi gi daana julli junni rakk mi ngi nii am njaganaay yi benn xeer la benn der la am ndeysaan bu nelawee tuuti daa di jóg naafila guddi gi lépp ba mu jeex tàkk yàlla subhaanahu wa taala dagg na gaañu baax ñi la leen tagge nee na kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un guddi tuuti lañ daan nelaw waa ji dégg Rabia ngi ci àll ba rek yor na alal ju bëri waa ji ñëw ne da koy rey Rabia ngi naafila ba toog nekk ci maninam di tudd yàlla subhaanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ gis ngeen waa ji di yërndu ba gis Rabia position bi mu toogee mu daal di jaar ci beneen buntu ba pour lan pour jékki ko ginnaaw gis nga ñoo rek ubbi buntu bi ndànk daal di yor paakaam mu ngoog ñoo rek daal di xàcc ne day jam ndeysaan allahu akbar mi ngi nii de ab agresseur bu ponkal mi ngi nii fekk Rabia ndeysaan ma nga tudd yàlla ba ronga ñi di tuuru waa ji xàcc rek yàlla wañ loxo bi moom it kole ci paaka ba waaw waa ji nekk ci ginnaaw loxo bay waaj a damm mu rusa yuuxu mi ngi nii gis ngeen mu ngoog Rabia tudd yàlla bay jom waa ji moom ma nga ca ginnaaw moom it di bëgg a dee waaye ñëwuuta yuuxu am na kersa am na gàcce loxo ba kale na mu daal ne butt daal di daanu ci kanamu Rabia gis ngeen allahu akbar maa aazamaka ya rab daw na xolal daw na dem bokk bi ñu ci benn bant Rabia moom xolal ñaan na ba pare dafa ne gan laam def assalaamu aleykum dafa ne gan la allahu akbar nee na ko salaamun aleykum yan na nga am jàmm xolal fu mu jëm day dem indi ji meew pour may waaji mu naan defe ne gan la bu jóge ci àll ba ndeysaan xolal allahu akbar ndeke waaji ab agresseur la nee na ko mbokk mi lii day bu fekkee ne da nga jóge ci yoon bi lii day meew la ak lekk mu ne ko man sàcc la agresseur la woon damaa ñëwoon pour rey la mu ne ko lu ma am ba nga may rey mënaw ma dara mu ne ko damaa dégg ci àll ba ñu ne yow ku yor ku bëri alal ma alal ju bëri nga yor man ma ñëw pour rey la pour jël ko mu ne ko alal jooju séddale naa ko miskin yi man du ma yor alal du ma fi denc dara lu ma am rek dama koy séddale miskin yi nee na ko xanaa déggoo yonent bi li mu wax nee na laysa minna bokkul ci ñun man kaana jaaya man kaana jaaruhu jaay képp koo xamante ni dëkkandoom dafa nekk ci wetam xiif yonent bi nee na yow bokkoo ci ñun allahu akbar nee na ko man rus naa denc lekk sama dëkkandoo xiif allahu akbar ku denc sa dépasse suba sa dëkkandoo nekk sa wet xiif yonent bi nee na bokkoo ci ñun nee na ko man du ma denc alal fii gis miskin yi xiif et puis yow lii ngay liggéey ni du métier nekk ci àll bi rek di agressé nit ñi di jël seen alal amoo métier nekk ci lëndëm yi kuy dem jàkk fajar nga koj ko bëgg a nekk ci tappaati oto yi kër yi yàqu yi ku la romb rek nga ne ko tuy jël li mu yor loolu du métier tuubal
tuubal nga dellu ci yàlla soo tuubee yàlla may la alal nga liggéey. أرجوك يا mu ne ko رابعة Rabia bëgg naa tuub wan ma nu ñuy tuubee. واهديني إلى damaa bëgg a طريق tuub دينك Rabia wan ma yoonu yàlla bi ma jaar ci. أرجوك يا رابعة dimbali ma ma tuub. Rabia ngay tuub Rabia neen ko soo bëggee tuub su ma waxee waxal. Rabia nga koy jàngal lu ñuy tuubee. أشهد أن waa jaa ngay tuub ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. waa ji tuub na ci kanamu Rabia ndeysaan gis ngeen Rabia nii la mujj nekk. ni muy tuubloo ay góor noonu lay tuubloo ay jigéen nekk jaamukatu yàlla sellal tuubam gis ngeen mi ngi nii ba benn buur bu baax daal di koy dégg daal di koy yónnee benn délégation bu mag a mag a mag a mag a mag délégation boobu ba ñuy dem yor nañ benn maal benn waxande def ci xaalis def ci or def ci lépp loo xamante ne ci nit dina ko terale mbokkam ñu daal di ko ci def ngir may ko Rabia Rabia ne leen asalaamaaleykum yéen ñan lu ngeen bëgg. اسمي زياد بن طاهر ابن nee na ko man maay Ziyaad ibnu Tahir إذا أردت أن أكرمك man maay buuru dëkk bi بماء mu ne ko su ngeen bëggee ma taral leen ma indi leen ndox ngeen naan. غايتي أنت يا رابعة mu ne ko Rabia damaa dégg lu baax li ngay def جئت لك بكل هذا الذنب dama laa indi lii lépp بعد سماع ci teraanga la ginnaaw ba ma déggee lu baax li ngay def jaamu yàlla gi nga nekkee ak ni nga bëggee yàlla. أشكر الله تعالى nee na ko ma sant yàlla ci li ma lay jox tey lii xéewal gii. أنت أكثر جمالا yow dëgg-dëgg ku baax nga ku tabe nga ku ragal yàlla nga. كل ما أملك lépp lu ma am man buuru dëkk bii dinaa la ko jox ngir nga ñaanal ma yàlla yàlla baal ma. mu ngoog أنا بطريق الله nee na ko mi ngi nii Rabia ne ko déedéet man ci yoonu yàlla laa jaar saalal ji nga ma bëgg a indi la maa bëgg a génn ci yoonu yàlla. وبثرواتها ma ni bu fekkee da ngaa bëgg a am tiyaaba joxal miskin yi ñu lekk tey da ngay gis doomu aadama boo xam ne li mu yor ci alal kenn xamul lu mu toll. romb ay miskin yoo xam ne duñu añ duñu reer duñu ndékki romb ñoo xamante ne amuñu dara nga gàddu sa alal tukki ay tukki yu sore sori naan da ngay joxe ji sooy joxe joxeel sa buntu kër ku bëgg koo jox boo génne sa buntu kër bu fekkee yàlla rek a tax nga jóg ngay joxe soo ubbee sa buntu kër di nga gis koo jox bu fekkee yàlla rek moo la animé soo ubbee sa buntu kër di nga gis mbokku jullit moo dimbali. waaye tey nanu yàlla baal nanu yàlla jégal gis nga Rabia nanguwul jël lii nee na buur bi na ko delloo na dem saraxe ji ko na ko jox miskin yi. waaye lu yéeme mooy mbokk yi Rabia niñ ko daan wëree démb ci cosaan yi ci fuural yi ci xumbal yi ci daasin yi muy cëppi-cëppi di tëb di fecc tey noonu lañ koy wëree muy jàngale diine tey noonu lañ koy wëree muy jàngale lislaam di leeral yoonu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñii ñëpp ci moom lañ jëm mu leen di leeralal diine di leen wammat ci yoonu yàlla subhanahu wa taala mi ngi nii moom Rabiatul Adawi ñëpp ci moom lañ jëm allahu akbar kon li muy tekki rek mooy doomu aadama saa yu góorgóorloo saa yu jaare ci yoon yàlla te caaxaanul yàlla moo wax dëgg yàlla nee na wallazina jahadu la nahdiyannahum sublana képp ku góorgóorlu ci sama yoon bi yàlla nee na dinaa la jubal dinaa la jàppale. kon Rabia ba mu tuubee dëggu jaar ci yoon bi te tuubantuwul mu dëggu boole njàng ak jaamu yàlla koor ak naafile guddi wallaahi raw na ay jigéeni maas mu ngi nii xool leen ko tey daan ñëw doog ñëpp bokkoon na ci Hammaad ginnaaw ba mu rëccoo moom Hammaad moomu nga xam ne doon na def Rabia lu bon Asan moom xam ngeen ne rey nañ ko Hammaad ci mujjoon ñoom ñëpp daan nañ mujj toog Rabia di mu ngi nii ci mooy Hammaad gis ngeen Rabia mu gëm yàlla Rabia mu bëgg borom ya subhanahu wa taala Rabia ñëw na nee na Asan Hammaad ñëw na tey ci kas na mu Rabia daa toog ne ko indi naa valise bu rëy bii sama alal la dama ko xaaj lenn def naa ko fi sabilillah lenn damaa ñëwoon pour jox la ko can pour takk la denc la nga nekk sama soxna waaw léegi nag ma ñëwoon pour waxtaan ci ak yow mu ne ko li nga joxe yàlla na li ci yàlla defal tiyaaba waaw Rabia wa amma sëy gi nga wax suñu diggante nag loolu mun ta nekk ndax man daal dama bëgg nga bàyyi ma rek ma jaamu yàlla mu ne ko waa jox ma sa loxo ma barkeelu ci mu ne ko déedéet góor ak jigéen du ñu nuyonte allahu akbar loolu day ñun nga xool tey waxuma la góor ak jigéen du ñu nuyonte ñun dañuy accolade di joxe ay lex da ngay gis ku fóon jabaru jàmbur waaw mu ngoog ba pare di ko tiitaru allahu akbar mbokk yi Rabia ngi nii di jàngal jullit yi di leen leeralal yoonu yonent yàlla Muhammad di leen jàngal diine di leen dugal bëgg yàlla bëgg borom bi tabaaraka wa taala seen xol sant leen yàlla bëgg leen yàlla yàlla bind lépp yàlla moo jubale ci yoonu siraatal mustaqim yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga jubal ñu ci siraatal mustaqim yaa rabbal alamin yow borom bindeef amiin gaay daan nañuy nangu ñaan ñoom ñëpp
ee yéen ñi gëm yàlla yéen samay mbokk ci yàlla tuub leen dellu ci yàlla sàkku leen ci moom xéewalu àdduna ak àllaaxira képp ku ñëw ci yow di sàkku ci yow ndimbal soo ko mënee dimbali ngir yàlla dimbali ko képp ku mu sàng jullit képp ku suturaal jullit yàlla dina la suturaal àllaaxira képp ku bàyyi sa dëkkandoo mu ngi xiif fekk xam nga ko yow tooñkan nga allahu akbar mooy te ni ku leen nay ab jullit du nay yéen jaamu yàlla yi bu leen iñaan ndax ku iñaan doo nekk sang alxasuudu laa yasuud nekk leen ay jullit bu leen fen jullit du fen bu leen seede fen bu leen fecc ci kóllëre gi ngeen wax ak yàlla subhaanahu wa taala respecté leen ñeneen ñi bu leen jeng di dem ci fenkat yi ak tooñkat yi dee leen wax ju baax bëggante leen seen biir jullit na bëgg mbokkum jullitam bàyyi leen jëw jullit du jëw mbokk jullitam allah bu leen fitnaal seeni mbokk jullit wala taatadu bu leen jalgati bu leen jéggi dayoo nee na loolu araam na ci yàlla subhaanahu wa taala baalante leen seen biir yàlla baal leen ku bëgg ku la baal yaa da ngay bale irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yërëm leen ñi ci suuf waa asamaan yërëm leen allahu akbar xool leen wax ji Rabia génn ci gémmiñam lii tey ay kilifa ay sang ay borom xam-xam ñoo ko waroon génne yi naan jigéen moom diineem nangam mu ngi nii jigéen dafa war a jàng diine comme ni ko góor war a jàngee amul fenn fu ñu jàng ci diine ne jigéen warul jàng abadan jigéen dafa war a jàng yaay ay sa mokkaloon na ci hadis 2210 hadis yonent bi daana wax hadis bay gaa yaa ngi koy jam même bu fekkee ne ñu ngi koy jamit am na ñu koy wéyal yonent bi doon na wax ne xuzu nisfa diinakum min hazihi al xumayra jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw xonq si te mooy yaay Aïcha yéen jaami yàlla yi yow sama borom ñu ngi lay sant allahu akbar ñu ngi lay sant yow sunu borom ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay bàkk ndax yow yàlla yaa ñu baaxe diine lislaam yaa ñu baaxe alquran bi muy téere bu tedd bu màgg bi yaa ñu baaxe nga yónni ñu yonent yàlla muhammad yow yàlla nga sotti say xéewal ak say yërmande ci sunu yonent bi muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla ñu ngi seede ne yow dong lañ war a jaamu waruñu jaamu kenn ku dul yow ñu ngi seede ne yonent yàlla muhammad mooy wane ni ñuy jaamoo yàlla allahu akbar waaye ci jamono ji ci at mu betteel rek at mu jege ci mbetteel ay yéeféer daal di ñëw dugg ci dëkk jullit ñi di ko nangu ñu daal di attaqué jullit ñi di nangu dëkk bi lal moo xew jullit ñëpp daal di daw dem ci Rabia naan Rabia ñaanal ñu yàlla baal ñu yéeféer yaa ngi rey allahu akbar jullit ñi nekk ay tappet nekk ay ragal gis nga ñëpp a ngi ni di daw lan moo waroon mooy jullit ñi taxaw jël seeni ngànnaay défendre seeni mbokki jullit Rabia nee na leen lan la lu xew bu leen ragal xeex ñu ne ko yéeféer yi seen jaas yi dañoo ñëw dañ ñuy rey dimbali nu di ñuy rey mu ne naka ngeen bàyyee seeni mbokk jullit yéeféer yi di leen néewal doone yéen ngeen nekk ay tàppet daw da ngeen a bañ a dee ci yoonu yàlla da ngeen di bàyyi noon yi ñuy dammatee di rey jigéen ñi xale yi ndeysaan laaj na leen laaj bu mag bi te mooy laaj bi muy wax alam ya'murukum ad-din wal jihad bid difa ألم يأمركم القرآن وقتال الأعداء الله أكبر والله بلا القرآن ak diine xanaa sant ñu leen ngeen défendre seen bopp aha kay mu ne ngeen bàyyi seenu kóolute bàyyi seen kattan seen cosaan bàyyi seen pas-pas ngeen daw ñëw fii taxaw di jooy di yuuxu góor yu tol na yéen أيها المسلمون rek buur dëkk bi ne yéen jullit ñi insha allah nañ dem aar suñu mbokk jullit aar suñu bopp aar suñu diine liggéeyal suñu borom man de maa njëkk a dee ci yoonu yàlla ndax dee ci yoonu yàlla aljanna mooy fay Rabia daan na yëkkatiwaat conscience yi daa di dekkalaat pas-pas ci deewoon yi daa di yëgalaat imaan yi gaa yi daa di delluwaat ca kër ya jaayantewaat ak seen borom génne seeni ngànnaay dem aar seeni mbokk jullit lii la jamono ju nekk dëgg-dëgg jullit ñi yàlla subhaanahu wa taala war na leen baaxeeg waa joo xam ne mooy dekkilaat ngëm yàlla yi ndax ngëm yàlla day dee mbokk yi ngëm yàlla day ruus moo tax yonent bi saa salaam doon wax ne jaddidu imaanakum dee leen beesalaat seen ngëm sahaaba yi ne ko naka la ñuy dekkilaate ngëm mu ne quulu laa ilaha illa allah dee leen wax laa ilaha illa allah
jullit ñaa ngi nii ak seen sàppe daan nañuy songu yëfër yi ñaari équipe yi daal di daje muy équipe yàlla ak équipe seytaan allahu akbar yëfër yaa ngi nii ñu ngi nii jullit ñaa ngi di wàcc montagne yi di joxe seeni bakkan joxe seeni ruu ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala mi ngi nii xam ngeen ne dee ci yoonu yàlla lan mooy fayam ci lislaam Rabia ngi ca kër ga ma ngay jàng alquraanul karim di ñaanal gaay yi ngir yàlla subhaanahu wa taala may leen ndam allahu akbar ma nga noonu mi ngi nii ma ngay ñaan yàlla subhaanahu wa taala ma ngay jàng alquraan di ñaan yàlla jullit ñaa ngay xeex ma ngay ñaan ngir yàlla dimbali leen ndax gëm na ne yonent bi dafa ne addu'a huwal ibaada ñaan mooy jaamu yàlla waaye gëm na ne yonent bi moo ne addu'a silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaay jullit ñi buñ doon ñaan xeex bi jeex na ñu ñëw doon tàgg su Rabia doon ko wax gañe nañ ñëw fekk Rabia nekk ci sukuraat di waaj a génn àdduna gis ngeen kii niñ ko jamee ci xeex allahu akbar nee na nii la jullit ñi xeexee xeex bi daal di jeex jullit ñi gañe am ndam waaye ñëw fekk ñu ko doon wax Rabia naan ko gañe nañ ñu ñëw fekk ndeysaan ndaw si tëdd nekk ci tëraayam bu mujj nekk ci sukuraat tëraay boo xam ne jullit bu ci nekk war nga ko bàyyi xel tëraay boo xam ne jullit dina ko tëdd ñëpp wër la ndey joor ak càmmoñ ñëpp wër la say doom say mbokk fekkee jigéen ji la borom këram ak dëkkandoom ñëpp ndeysaan yàlla subhanahu wa taala ne tëraay bi mooy sa tëraay dootoo tëdd beneen tëraay du tëraay bi war ñun ñëpp war nañ ko xalaat ku nekk di nga fi jaar tëraay bi mooy tëraay boo xam ne malakal mawtu mooy ñëw jël sa ruu allahu akbar gan goo xam ne bëggul dara loo ko tere la bëggu ko lu dul sa ruu rek fa kayfa alxaal ida nazala dayf waaw dayful mujta maa lahu qiran illa al arwaax nee na ko ñëw naa di la tàggu ñëw naa doon na wax ne gañe nañ mu ne ko bu ngeen xamoon li yàlla santaane ci jihaad kon dootu leen teg seen jaas yi man day maa ngi leen di yëgal nii léegi nii man day maa ngi wax baat yi nga xam ne moom la yonent bi digle ku ko wax dugg aljanna maa ngi tudd baatu seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xool leen Rabia fu mu njëkki ak fi mu mujjee yal nañu yàlla may mujj gu rafet allahu akbar gis ngeen ko mu ngi nii faatu waaye fii lu yéeme mooy ruux gi day génn ci yaram bi comme ni yaram bi mel gis ngeen su fekkoon ne gis ngeen ruux gi ni muy génnee su fekkoon ne tey Rabia fi mu nekk nii yére yu bon la sol ay awraam nekk ci biti mu jerefaasu meesu xeesal sol ay likra sol ay jumbax aw daal di dangal noonu la ruugi di génnee dem ci borom bi tabaaraka wa taala gis ngeen ruu ku bon su génnee du dem ci kaw yàlla sijjin la koy yóbbu amma Rabia comme jullit la woon ku gëm yàlla la woon melokaanam colam lépp baax na yàlla subhaanahu wa taala da koy yëkkati ruugi daal di koy yóbbu ilayyin gis ngeen ruugi mu ngi noonu di génn ci yaram ruugaa ngi noonu gis ngeen ko mu ngi noonu gis ngeen niñ ko waajalee ruugi daal di nekk ruugu baax bu sell gis nga bàyyi na yaram bi ci suuf ma ngay dem ci buur bi tabaaraka wa taala su egsee daal di bàkk yàlla kañ ko màggal ko ñu daal di jël ruugi daal di koy denc illiyin gis ngeen yaram ruugaa ngi nii di yéeg bàyyi nit ñi ci suuf mu nga yéeg dem ci kaw asmaan kon lii moo doon film bi ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiix ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jubanti ci suñ dund ñuy woo bépp jullit bu jigéen mu jéem tuub ay bakkaaram jéem a mel ni yàlla subhaanahu wa taala santaane ngir ëllëg yàlla subhaanahu wa taala dugal ko jannatul firdaws seen mbokk seen xarit al oustaz Saïd Ly moo leen doon traduiral film bi ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci am ci yiw yàlla nañu ko yàlla boole adduna ak alaxira aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim ku bëgg a jokkoo ak ñun incha allah mën nga jokkoo ak ñun ci 689 24 91 assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها
كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت